أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq di leen siyaare ci weeru tëdd bi nga xam ne tey jii mooy juróom-ñaareelu fan bi di bis bi mujj ci ay bis bu njëkk gi te niñ ko waxee woon ci ak njàlbeen ñu joxoon leen programme mu ay bis bu njëkk bi incha allah fas yéene door suba ànd ak yéen ci yàlla àndee programme mu ñaareelu ay bis bi incha allah tey jii nag ñu daral sëriñ Mouhamadul Bachir Diop di kenn koo xamante ne niñ ko waxee ak ci ñu bari ci mbokk yi nga xamante ne jaar na fi moom tamit loolu rek moo feeñaat ci moom mii nga xamante ne moo teew fii tey ci jotaay bi kenn la ci ñi nga xamante ne dañuy saytu liggéey yu mel nii ci béréb yu mel nii tey jii incha allah mu bàyyi tey yépp ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun jariñu ci li nga xamante ne yàlla baaxee na ko bala ñu koy jox kàddu bi ñu xam ne rek ne tomb bu am solo la fas yéene waxtaane ndax ku di julli rek wala ñu bari ci jullit ñi ñi ngi jëfandikoo ci wàllu boobu noonu muy lu mel ne wàllu banque yi kon bu fekkente ne moom dafa doon yëngutu ci wàllu boobu xam ci lu baree bari loo xamante ne xaj na ñu bari seen xam-xam àggul foofa mu ñëw ngir fas yéene na baaxee loolu nga xamante ne moom la doon dund foofu ci banque yi ak ni muy doxee loolu yaakaar naa ne tomb la bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel xam naa ne ñu fàttali rek ne ni ma ko waxee léegi ci njalbeen tey mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis bu njëkk gi te ñu ngi fi dalal suñu mbokk mi di sëñ Mouhamadou Bassir Diop insha allah suba di njalbeenu ñaareelu ay bis gi danañu dalal insha allah sëriñ Maodo Dieng mu fas yéene waxtaane al Abdul Xadim da'iyan muy sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ak nekk gi mu nekkoon di woote jëm ci yoonu yàlla alxames insha allah sëriñ Abdou Samane Mbacke moom sëriñ Modou Fatou Khari moom la ñu fas yéene dalal mu fas yéene waxtaane suñu Sénégal gi fan la jëm ajjuma insha allah al oustaz Mokhtar Faye la ñu fas yéene dalal mu ànd ak ñoom mu fas yéene ànd ak ñoom insha allah ci solution yi nga xamante ne mi ngi ñu jóge ci pays occidentaux yi gaaw insha allah al oustaz Samba Fall la ñu fas yéene dalal insha allah mu fas yéene ànd ak ñun waxtaane jëm ci alxitba muy labat wàllu soxna ak lépp loo xamante ne aju na ci kon bala ñu jox kàddu gi sëriñ bi insha allah comme ni ñu ko baaxoo def ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon rek dañuy xamle lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram ci am njàngam ak ab liggéeyam ak ay yëngutoom waaye nag xam naa ne dañ koy tënk rek ci lu gàtt ndax lépp xëy na dox ci wax bi fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek foofu lañ ko jaarale mooy njëkk def ci moom téere yàlla bi subhaanahu wa taala muy alquranul karim mu xam la ko tamit ci ay sëriñ yoo xamante ne ñu ràññeer la ci wàllu boobu ñu tudd ci kenn rek muy sëriñ Bay Longoor di ku ñu xam fii ci Touba moom ñu jaar na ci ay loxoom jaar tamit ba tey ci fi nga xamante ne foofu lañ baaxoo jaarale ab taalibe muy daara tarbiya kon jàngu rek yam ci waaye dafa jàng alxuraan wëlbatiku tarbiya wu teg ci ndax jaar na ci niveau yi ci daara yi Sëriñ Mbàkke Soxna Lo foofu jaar na fa tarbiya wu foofu ci Taïf tamit fa la jàngale fa la tàmbulee njàngum tubaabam jàng fa école primaire ginnaaw bu mu jeexalee ci wàllu boobu la fa jógee dem Kaolack foofu la amee baccalauréat ginnaaw bu mu amee bac tamit ci la dugg ci université bu Cheikh Anta Diop fii ci Ndakaaru foofu la amee wàllu licence ci ci wàllu anglais foofu tamit ci université Cheikh Anta Diop la amee maîtrise am
ginnaaw bi dugg na ci institut supérieur banque islamique foofu tamit dugg na fa ba am fa lijaas yi nga xamante ne moom lañu fa war a am te institut boobu nekk ci dëkk bu ñuy wax wala réew bu ñuy wax Chypre. ginnaaw bi tamit liggéey na ci banque yi muy banque islamique liggéey na fa yore woon fa ay responsabilités yoo xamante ne responsabilités yu wute la. ginnaaw bi la fi jógee dem États-Unis d'Amérique moom foofa nekk na fa lu mat fukki at ak juróom-ñett di fa jàngale wàllu anglais ci Los Angeles. ba tey tamit ci biir États-Unis boobu noonu duggoon na fa ci benn université bu ñu wax université bu état bu Californie foofa tamit jaar na fa jàng. kon waxtu yu ñu wax ak yéen moom jàngalekat la foofu ci Los Angeles di fa jàngale wàllu anglais te loolu depuis fukki at ak juróom-ñett mi ngi koy def. mu nekk koo xamante ni tamit ni mu maîtriser langue woowu di langue anglaise noonu la maîtriser yeneen langue yi ci des tamit ndax bu dee ci français moom tamit ni mu jekkoo anglais bi noonu la ko jekkoo bu dee espagnol tamit noonu bu dee wàllu arabe bi tamit yàlla may na ko ci insha allah. kon ci gàttal rek mu koy tënk rek am na yeneen jaar-jaar yoo xamante ne xaj na waxtu yi moo ñu mën a may ñu àgg ci waaye ci gàttal jëmu ji kon mooy ki nga xamante ne moo fas yéene ànd ak ñun jotaay bi tey. ni ma ko waxee tamit kenn la ci ñun ndax waajuram mooy Serigne Cheikh Fatta ko Diop du koo xamante ne képp ku ñu xam la ku ràññiku la ci yoonu murit waaw kon mën nañu wax ni moom du gan ci jotaay bii nii ndax moom ci la bokk te tamit ci loolu lay yëngatu. kon bu ñëwee tey insha allah ngir fas yéene ñoo baaxe li nga xamante ne xam na ko ci wàll bi nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane muy mashru'ul banque islami yi. kon mbir la moo xamante ne mbir la mu yitteel kenn ku nekk ci ñun kon ñu bàyyi ko xel di ñaan yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko. xam naa ne bu fekkente ne am na ay laaj yu aju ci li mu waxtaan rek insha allah bu jeexalee ci waxtaan wi danañ tontu ci laaj yooyu. naka noonu tamit ñu fàttali ne ñi nga xamante ne andi woon nañu fi ay laaj yu jëm ci wàllu fiqh bu fekkente ne waxtu yu may nañu ko su fekkente ne ñi nga xamante ne ñu war a tontu wàllu laaj yooyu jëm ci wàllu fiqh teew nañu rek insha allah dana leen bàyyee xel su ko defee ñu mën a tontu ci laaj yooyu nga xamante ne moo fi def ci fan yi ñu weesu. kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamadul Bachir Diop yàlla na ko yàlla defal topp defal ñu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi am mbégte mu rëy ci toog ci jataay bi ci place bu tedd bi ci dëkk bu tedd bi ak ci mbooloo mu tedd bi ak ñi fi nekk ak ñi fi newul di bëgg a waxtaane projet ak xalaat bu yaatu bu ñu bare am muy jéem a taxawal banque ci Sénégal te banque boobu ñi koy taxawal doon jàmbaar yi ci Sénégal waxuñu gouvernement bi waxuñu banque bu fi France di def wala bu fi Amérique di def waaye banque boo xam ne bii waa réew mi ñooy dajaloo def ko fi ngir mu jariñ réew mi. barab bii barabub liggéey la Daaru Musti am na benn bis maa ngi wax rek sama benn xarit barki démb rek ma di ko wax ne ko Daaru Musti ma ne saa wax ne mooy microcosme du mouridisme maanaam mooy mouridisme moom buñ résumé mooy Daaru Musti ndax dëkk la dëkk boo xam ne bi dafa am njàmbaar dafay sax ak islaam akuk taalul te yooyu yu am solo la ci mouridisme ñépp xam ne njàmbaar gi ci Daaru Musti ñépp xam nañ islaam ji ci Daaru Musti ñépp itam xam nañ taalibe gi fi nekk. li ma bëggoon a tuuti présenté mooy lu tax ñu war a def banque bari na ci réew mi lu tax banque yi bari fi ba noppi ñuy xalaata war a am beneen banque
buñ dee xool économie Sénégal ci ni mu tëdd léegi si dafa tëdd ne état du Sénégal dafa def li ñuy wax désengagement maanaam état bi ci boppam amuti banque amuti entreprise ci jamono yii te am na jamono yoo xam ni amoon na ko donc économie bi mi ngi ci loxoy secteur privé maanaam nit ñi citoyens yi yooyu waa réew mi ak yooyu waa feneen ñoom ñoo yor économie Sénégal état bi yoratul ay entreprise te am na jamono yoo xam ni état bi dafa amoon i banque am ami usine am leneen waaye léegi amatu ko léegi état bi mu ñàkkee ay banque am banque yooyu dañoo tëj wala ñu dugg ci loxoy ay gan yu dëkkul ci réew mi ñaar fukki banque ak juróom-ñeent dégg naa ne am na ci réew mi yoo xam ni Sénégal amu ci lu man ñett xëy na bu ci amee benn wala ñaar ci la yem te yàlla dogal na Sénégal bari ay jàmbaar yoo xam ni seenu njàmbaar fés na ci wàllu économie mën nañoo jaay mën nañoo jënd xam nañu commerce ñenn ñi ngi koy defi ci bitim réew ñi ngi génn Sénégal dem feneen di jënd marchandise di indi wala sax ñu nekk bitim réew sax fa waaye sax fa ci commerce donc yàlla dimbali na Sénégal ba nga xam ne ay nitam xam nañu bu baax commerce waaye nag teewut ba léegi banque yi ci Sénégal banque yi jàmbur la te banque dafa doon loo xam ne lii dafa am importance lool ci économie am réew danaa expliquer tuuti historique bi nga xam ne moo waral moo foofu la loolu jaar Sénégal bi mu amee indépendance ba 1970 économie am dafa xawoon a dëgër waaye jamono ci année yi 1970 la économie bi tàmbalee jëm suuf ndax ñàkk taw gi ak yeneeni facteur donc ab crise économique dafa amoon ci dans les années 1970 crise boobu ni mu màndarga yi mooy bor yu baree bari yu Sénégal ameel bitim réew ak mbay mi liñ daa produire wàññi ko usines yi ñoom itam seen production wàññi ko loolu dafa andi woon problème yu rëy rëy ci Sénégal yoo xam ne yi xalaat yu ne ñu baree bari xalaat def nañ ci ay xalaat am na lu ñu daa wax le plan de Lagos loolu chef d'état africain yi ñoo ko defoon waxtaanee ko ca Lagos daal ne pour régler suñuy problème économique li ñu war a def mooy jéem a jàpp ci suñ bopp def économie boo xam ne bii suñ bopp lañ koy defal di bay di ci dund te di moytu ay engagement yu bari avec bitim réew loolu lañ daa wax une économie endogène et autocentrée noonu terme boobu lañ doon wax parce que dañoo bëggoon Afrique jéem a jàpp ci boppam daal bu wér a wér loolu xalaat la woon boo xam ne bi waaye doxal ba amul solo ndax lu mel noonu neexul la doxal bu fekkente ne da ngaa am ay soxla yu baree bari mi ngi mel ne tey nga ne woon rek man damay dëkk sama dëkk du ma ko génn du ma jëflanteeg kenn damay toog ci sama gi di dund li may bay di loolu wax ko yomb na mais def ko léeg-léeg du yomb jëf ko du yomb moo tax ñu mujj na finalement Afrique l'Afrique était obligée mu nangu plan bi nga xam ne Fonds monétaire international ak Banque mondiale ñoom ñoo ko doon parrainé ñu daa ko wax réajustement structurel réajustement structurel yooyu dafa am ay ndigal yoo xam ne yi institution yooyu dañ ko digal Afrique pour que mu génn ci crise bi pour que mu saafara jàngoro ji mu yor bokk na ca loola li ñuy wax libéralisation maanaam wax ne léegi bul tëj say bunt ubbil say bunt di jëflanteeg ñëpp réew mu nekk mën a ñëw nga jëflanteeg moom moo gën nga tëj say bunt loolu la ñuy wax libéralisation kenn ku ne yee dem ci biir réew mi itam loo bëgg def nga te muy lu légal te muy lu jub boo ko mënee nga jéem koo defal sa bopp te bañ a compter ci état boo xam ne bii day gérer économie bi di defal nit ñi
am na ci leneen luñ daa wax dévaluation xam naa nit ñi xam nañ loolu moo di que nit ñi dañoo mujjoon tubaab yooyu ak waa étranger jàpp ne Sénégal seen monnaie dafa am doole ba mu ëpp te loolu daf leen di gaañ ñu ne woon kon léegi liy gën moo di que ñu dévaluer monnaie bi maanaam bu fekkente ne benn dollar mi ngi doonoon 250 yooyu jamono léegi benn dollar mi ngi nag 200 mi ngi nag 500 loolu dévaluation bu ma ko waraloon. am na ci leneen lañu leen digaloon moo di réduction des dépenses publiques parce que Sénégal dafa bari woon ay fonctionnaires yu bare nekk ci biir ci di liggéeyal ci état bi te état bi amatul xaalis bu mu fayee ñépp moo tax ñu ne woon bokk na ci li ngeen war a def mooy wàññi seeni dépenses yéen africains yi bon loola ca la gouvernement bi doon encourager nit ñi ñuy def li ñuy wax ay départ volontaire pour que nit ñi nekk ci gouvernement bi di ci liggéey ci état bi ak yooyu wàññi ko ba nga xam ne état bi dana am lu mu leen fayee. am na ci beneen kii bu ñu leen digaloon mooy promotion des exportations maanaam état bu ne ñaare ci àdduna bi comme nin soxlaa xaalis fii ci dëkk bi nga xam ne boo demoon tey bëgg meew xaalis ngay joxe pour am meew ñaare doo dem joxe fa ay dàll ñu jox la meew wala nga di fa joxe sëpp ñu la jox meew xaalis ngay soxla noonu ni état yi soxlaa nit ñi soxlaa xaalis ci biir réew mi ni la état yi soxlaa xaalisu bitim réew pour jënd bitim réew loolu la ñuy wax ay devise bon devise nag li la koy may mooy nga bokk na ci la koy may nga am maanaam tey Sénégal fi mu nekk bari na am devise yoo xam ne mi ngi koy am ci li ñuy wax moodu yi nekk ci bitim réew ñëw di andi fii xaalis bu fekkente ne man damaa nekk ca ci beneen dëkk envoyé $200 Sénégal $200 yi sama waa kër CFA la ñuy jot léegi état bi am na ay devise kon donc devise dana jóge ci loolu mën naa jóge ci aussi nga jaay marchandise maanaam gerte gi ñuy bay ci réew mi bu ñu ko jaayee Amérique wala ñu jaay ko France bu ñu ñuy fay ay CFA ay seen dëkk kii lañ mën donc ñu am ay devise donc devise mën naa jóge touristes yi ñëw ci dëkk bi mën nañ fay joxe ay chèques yoo xam ne yi chèques yi dollar la donc loola lépp ay devise la donc état yépp dañoo soxla ay devise pour mën a jëflante ak bitim réew loolu nag taxoon na institution internationale yooyu muy banque mondiale yooyu di digal Afrique pour que ñu promouvoir les réew exportation mooy jaay bitim réew importation mooy jënd bitim réew donc importation moo lay jox ay devises exportation boo jaayee bitim réew moo lay jox ay devises importation moo lay xañ ay devises parce que boo jëndee marchandise moo xam ne ma nga jóge Amérique da nga leen di fay en dollar donc sa dollar yi nga amoon day wàññi boo leen jaayee gerte nag ñoom ñu fay la ay dollars donc say dollars yokku bon léegi bokk na ci recettes yi ñu digaloon état yi aussi privatisation moo di que état bi wàññi génne loxoom ci économie bi mais bàyyi koog nit ñi bon foofu nag la problème bi amee woon problème boo xam ne ba léegi mi ngi fi moo di que état bi privatisé na ñi nga xam ne économie bi mu yoroon banque entreprise yi mu yoroon ak banque yi mu yoroon privatisé na leen bi mu leen privatisé nag dafa dugg ci loxo yi ñoo xam ne ñi li ci ëpp du ñu waa réew mi privatisation bi nga xam ne Sénégal da koo def lam doon privatisé dugg na ci loxo yi secteur privé mais lu ci baree bari du waa réew mi lu ci baree bari ay gan ñoo jënd entreprise yu yoon ci réew ba boo ko dee seet entreprise bu rëy bu am doole bu nekk ci réew mi te Sénégal yi moom ko bëreetul li tax bëreetul mooy jamono yañ koy jaay Sénégal yi amuñu woon yooyu moyen pour jënd ko donc ay gan ñoo ko jënd ba léegi ñoo ko yor 19 li ma doon wax léegi 19 banques fukki banque ak juróom-ñeent ngi ci dëkk bi waaye Sénégal amu ci lu ëpp ñaar wala benn wala yooyu waaw te léegi dem nañoo dem ba nga xam ne yàlla dogal na Sénégal yi dugg ci commerce te xam ko am na ñu dëkk fii Touba léegi daawuñ dem Dakar lu bari am na nit ñoo xam ne yi nekkoon nañ Touba ba am lu mat ñeent fukki at mosu ñoo dem Dakar loolu léegi daanaka jeex na ni waa Touba ni ñu xamee Touba la ñu xamee Dakar ni ñu xamee commerce ci Touba na lañ ko mën a defee ca Dakar waaw am na ñoo xam ne ñi daawuñ génn bitim réew te léegi ña nga ca Amérique ña nga ca Italie ña nga ca France ña nga ca kii dañoo wax ne ñibbi moodu yi nekk bitim réew danañ dugal Sénégal 700 milliards par at waaw 700 milliards wax nañ ne danañ ko dugal ci économie Sénégal te am na ci ñoom ñëpp
am na boo doon seet 30 ans yi passé kenn mosu ci woon a génn Sénégal génn bitim réew ñu ci bari. donc Sénégal am na ay jàmbaar am na ñu xam commerce économie am nag li gën ci Sénégal mooy économie Sénégal loxoy waa Sénégal nekk ci bu wér a wér a wér am ci kaddu am ci ay moyens dégg nga waaye banques yëpp di banques yi bitim réew Sonatel di Sonatel bitim réew ba beneen kii di loolu yooyu damaa joxe foofu exemple ci Sonatel rek mais de Sonatel donc Société Générale BICIS yooyu yëpp ay sociétés étrangères lañu banques yu ci bari ak sociétés yu ci bari ay c'est des sociétés étrangères bu ñu amee bénéfice ba waa bitim réew ñoo koy moom. boo mooy ko dee seet fi mu ne Sénégal dafa mel ne dafa den garab goo xam ne gii dafay nekk nun ñu ne noo moom garab gi waaye lu garab gi meññ keneen a ko moom lu garab gi meññ rek keneen moo watt doom yi yóbbu parce que moom moom capital donc loolu damaa yaakaar ne Sénégalais ñu baree bari xam nañ ne war nañ cee jóg du caage loolu du caagee ni man dong maa ko xam ñu baree xam ne loolu war nañ cee jóg pour ñu jóg ci nag dañ ciy jëf. donc boo seetee situation boobu am moo di que dañuy wax ne projet boo ko dee am boo dee entreprendre dara dafa war a doon lu ñu soxla wala muy problème bu ñu régler wala muy occasion opportunité boo xam ne bi dañ koy bëgg a bénéficier ñépp war nañoo xam ne Sénégal bu tolloo fi mu toll commerce bi mel ni mel nit ñi mel niñ mel ci wàllu njàmbaar soxla nañ banque bu Sénégal ndax banque bu jàmbur dafa am loo xam ne li du ko financé banque bu jàmbur bu ne ci réew mi li mu bëgg mooy bénéfice waaye bëggu la financé loo xam ne lii amu ca intérêt noonu nag bu ñu yoroon suñu banque am na loo xam ne lii danañ ko financé parce que day doon njëriñu réew pour ma jox la exemple borom mi xam-xam ñi ngi fii ci dëkk bi téere yu bare dañ koy jënd bitim réew ci Sénégal téere yi yëpp dañ koy jënd Sénégal yu ci bare te am nañ fii nit ñu mën a bind ay téere waaye bu ñu bindoon benn téere dañuy wéet ak téere bi parce que kenn du leen financé parce que amul benn waaye boo xam ne banque bu jàmbur du ñëw nga bind tey nga jënd tey Masaalikul Jinaan boo bëgg a traduire dégg nga pour waa Sénégal moom mu xam ne loolu amu ci bénéfice bu am solo mu di la ko financé du la financé waaye bu fekkente ne amoon nañ banque bu Sénégal banque boobu mën naa gasub teen ci dëkk mën naa financé lu bari ci éducation mën naa def yu bari yoo xam ni banque bu jàmbur du ko def banque jàmbur yi nag nekkuma di leen fi mu ne di leen wàcce wala ba di leen jéem a xas am nañ njariñ ci réew mi am nañ fi njariñ lu bari waaye dafa am loo xam ne du seen intérêt du ñu ko def bien que man bokk naa ci ñi nga xam ne dama bëgg banque jàmbur yi ak entreprise jàmbur yi ak capitaux yi jóge bitim réew ñëw Sénégal dimbali Sénégal ci liggéeyu Sénégal loolu d'accord naa ci parfaitement waaye nag du tee waa Sénégal ak seeni alal ak seeni xam-xam ak seeni man-man jéem a ñoom itam taxawal seen yëfi bopp yoo xam ne yi ñee amuñu intérêt ci taxawal ko loolu mooy waral idée banque bi xam nga am na lu ñuy wax secteur privé mooy ñi nga xam ne du état bi économie bi nga xam ne dafa nekk ci loxo yi mel ne commerçant bi ci dëkk beeg dégg nga ñeneen ak ñeneen loolu mooy secteur privé entrepreneuriat fi mu ne dafa xew lii ñu def fii ci jumaa ji exemple lu entrepreneuriat la ndax am na ñu baree bari ñoo xam ni chaîne de télévision yu bari yu ne ci dëkk bi yoo xam ni amuñu intérêt ñëw fii di nu téléviser ci li ñuy wax amuñ ci intérêt duñ ko def dégg nga ndax xëy na xaalis la ñuy bëgg te amuñ ci gisuñu ci xaalis donc li nga xam ne moom la waa Daaru Musti dajaloo xalaat ne waxtaan wi am na solo gannaaw buñ jullee loolu mooy c'est un exemple d'entrepreneuriat affaire islam affaire communauté bu ma ne doon du affaire julleeg woor rek dafa am yeneen ñu fi def te pourtant bu nit ñi julli woon dem tëri it du wàññi dara waaye nag buñ jullee ba noppi toog di waxtaan ci nii ñu koy waxtaane loolu day yokk njëriñ bon loolu rek moom noonu affaire banque bi noonu rek la nit ñi ngi ak seen i commerce ñi ngi jaay ñi ngi denc seen xaalis mais loolu lu ci baree bari mënoon nañ ko weesu ci intérêt réew ndax kii dafa yor 10 millions kii yor 3 millions kii yor 4 millions kii yor 5 millions kii muy xaalis bu baree bari ñu dem dénk ko banque yi jàmbur yi te bañ koo dénk sunu banque bu ñu amal ba sunu bopp donc la jay capital nga xam ne ñoom banque yooyu ñoom bu ñu bëggoon a créer usine mën koo créer parce que jël nañ sunu xaalis nun ñëpp
ba yor ko ba luñ bëgg a créer mën koo créer te xaalis ba nun noo ko moom te nun dajaloowuñ ko pour jéem cee def lu ñuy def war nañoo dajale xaalis non seulement créer ay banque waaye créer ay école créer ay tool créer ay investissement lu mel noonu lépp mais loolu xaalis bu ne ci xaalis kenn ku ne la nga yor ci xaalis mënu ko xaalisum ñëpp moo man loolu xaalis bu ñëpp boo xam ne ñëpp a ko bokk ñu dajale ko def ko ci poos yi nit ñi def ko ci entreprise boo xam ne bii day mu dooni milliard ci ngay doog a mën a créer ak usine dégg nga bari na loo xam ni soxla nañ ko ca Touba te waa Touba yor nañ xaalis ba te pourtant defuñu ko parce que tout simplement xaalis ba dafa tasaaroo ca nit ña nekkul capital boo xam ne bii dañ koo teg fi béréb mu di banque wala mu di usine wala yu mel noonu bu mën a jëriñ ñëpp waaw capital loolu dafa nekk loo xam ne lu am importance la cim réew boo demee réew yu mag yi dañ waxtu wu ne ñu ngi créer société waxtu wu ne ñu ngi créer société liñ ciy créer mooy dajale xaalis bi ci réew mi pour liggéey ci waaye boo ñëwee ci Sénégal fii noonu danoo bàyyi entreprise yi ak liggéey bi ak lépp lu rëy lu ne dañ ko bàyyi bitim réew léegi nag noonu suñu bopp nooy fekk suñu xaalis di denc ci suñu poos wala ñu di ko denc ci suñu matelas wala ñu di ko denc ca banque bu jàmbur léegi xalaat bi ñuy am moo di que loolu war nañ cee jéem wax jëf ci àndandoo pour taxawal banque ci Sénégal banque boobu bari na lu muy jariñ du caagee ni tout simplement am ña ca def seen xaalis dañ caa bëgg bénéfice dëgg la waaye nag bu waa Sénégal taxawalee banque yi itam dafay mel ne jullit yu taxawal seen juma toujours damay wax ne bërëbub jullit juma dafay baax bu fekkente ne da ngaa nekk ci dëkk ñépp di jullit mën nañoo xëy na julli seen i kër mën nañoo julli feneen ak feneen waaye juma ju nekk ci dëkk ba dafay am solo banque noonu la mel ci commerce réew mi Sénégal dafa réew mu rëy la réew mu ndaw la waaye bari nay jàmbaar nit ñi fi liggéey jaadu nañu pour ñu am seen banque boo xam ne bii ñoo ko fi def te bañ a compter ci banque bi fi tubaab bi def wala bi fi chinois bi def wala bi fi japonais bi def loolu mooy idée bi donc banque dana doon c'est un moyen mobiliser les ressources li ñuy wax mobilisation de ressources mooy dajale alal pour def ci nangam dégg nga loolu mooy kii banque dana ko waral dana moo doon aussi un modèle entrepreneuriat parce que bu Sénégal jéemoon ba liggéey ba taxawal banque bu ñu taxawaloon benn banque rek nga daal si ñeneen taxawal beneen banque bu ñu taxawaloon usine ngay si ñeneen taxawal beneen usine parce que kenn ku ne da nga bëgg la ñee man nga man ko la ñee def nga def ko te loolu lépp balaa mën a nekk moo di que les ressources yi ci réew mi danañ war a dajaloo pour def lu ñuy war a def nit ku yoru 10 millions lim ci mën a def bëriwut waaye boo jëlee 10 millions yi junniy nit mu daal doon ay milliards nga daal ci mën a def lu rëy rëy mbay mii ci Sénégal xaalis bu ko développé ngi ci Sénégal waaye nag xaalis baa ngi ci poos yi nit ñi waaw baykat yi soxla nañ ko ndimbal te nit ñi bëgg nañ leen dimbali mais elles sont pas organisées pour dimbali leen loolu parce que kenn ku ne mënut a dem dimbali kenn waaye bu fekkente ne dañoo dajale woon ba muy def société bu mag di banque bu mag di société d'investissement bu mag boo xam ni dafa bëgg a dimbali baykat yi ci mbay dana leen mën a dimbali bu ñu bëggee gasub teen fu beneen danañ ko mën a def bu ñu bëggee tabaxub école danañ ko mën lu bare mën nañ ko mais mbooloo moo koy man mu dajaloo te organiser donc loolu aussi dana nu may tuuti nu gën a am gën a wóolu suñu bopp ndax fi mu nekk bari na dafa am lu nu dal ci Sénégal moo di lu bari même gouvernement bi loolu dal na leen moo di ke jàpp ne ki xam mooy ke jóge bitim réew defe ne tubaab bi moo xam dégg nga commerçant yi ci Sénégal di dem Dakar dafa yor seeni entreprise kenn ku ne ci gouvernement bi ku leen gën a xam amut du kenn bu kenn defe ne nit ke mag ab ministre la wala mu di lan na ci kii bi ba nga xam ne moo ëpp xam-xam ka nekk Touba toog ci këram yola mu yor marché Ocass amul li am na ci lu bare lu ñuy defee ne xam-xam la du xam-xam waxu langue beneen dong la da ngay fekk par exemple tey nit ku jàng tubaab nekk ca ministre de commerce nekk le ministre du commerce te pourtant commerçant bi ci Sénégal gën a xam commerce fuuf waaye nag bu taxawee bay làkk da ngay defee ne moom dafa li muy wax xam-xam la te fekk na li muy wax du dara lu muy ay waxi kese li ki nga xam ne moo xam mooy ki nga xam ne mi ngi toog ca marché ba di jëf di jaayee ki jënd kooku moo am xam-xam dégg nga jàng tubaab ak jàng arab ak jàng leneen moo ñooyam am na ñoo xam ne ñu dégg ñu tubaab wolof donc mu lañ dégg te ku lu waaye am ab diplôme ñoo la ëpp xam-xam waaw loolu dafa bari lool bon
léegi nag projet bu mel nii bu ñu ko defoon dana tax ñu gën a am confiance ci suñu bopp dana ci am confiance parce que bis boo ko taxawalee muy banque boo xam ne noo ko fi taxawal te mi ngi dox te mi ngi dimbali nit ñi da nga daal di gis koo xam ne ki daaw dugg ci banque mais sawar ci boobu banque parce que banque bu réew mi la waaw da nga gis itam nit koo xam ne kii defoon na ne Sénégalais mënul loolu mu gis ne Sénégalais mën na loolu ñu tàmbali yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen di am. léegi aussi dafa am banque dafa doon moyen de relation internationale commerce bu fekkente ne yow tey da ngaa bëggoon a jënd fii tey marchandise mu bëgg a jóge Japon léeg-léeg mën ngaa dem tukki Japon xool marchandise ma yow ci sa bopp andi ko paas dugg avion ñëw mën ngaa def loolu mais banque aussi mën na la koo defal donc banque c'est un outil de commerce international te Sénégal yi dañoo bari ci bitim réew xamal nañoo lu bari donc ñooñu mën nañoo attirer ay capitaux ci réew mi tout simplement parce que am nañu seen banque ak ñuñ mën a waxal ak am confiance ci seen bopp. lenn aussi gis nga Obama bi muy jógee bi muy ñëw fii États-Unis lim déclaré woon ne moo ko tax a jóg la mu wax ci États-Unis ne moo ko tax a jóg mooy commerce waaw xam nañ ne sax ñëwoon na fi aussi di féliciter le Sénégal pour la démocratie loolu am na mais Obama moom la mu déclaré woon waxut woon loolu moom daf ne woon moom dafa jóg pour commerce moo ko yëkkati pour diggante Afrique ak États-Unis bon léegi commerce boobu bu fekkente ne Sénégalais yi dañoo maandu ci mbir yu mel nii ñuy wax bu Obama ñëwee daanaka doo am ku mu waxal wala keneen parce que bu fekkente ne ab délégation commerciale dafa jóge États-Unis ñëw Sénégal di wax ak waa gouvernement bi képp wax jooju du jur lu bari parce que waa gouvernement bi ñu ci bari xamuñu commerce même bu fekkente ne ña nga ca place bu rëy ba takk cravate dégg nga di làkk anglais wala français wala kii itam taxut ñu xam commerce xam nga li ma la donc li gën a baaxoon mooy que une délégation américaine bu jógee Amérique wala Japon bu ñëwee di wax ak i commerçant yi sénégalais dégg nga te commerçant yi sénégalais yi bu fekkee dañoo tasaaroo kenn du leen mën a woo par benn naan leen waxtaan leen il faut que ñu organiser wu ba nga xam ne dañu am pression ak kàddu goo xam ne gi bu nit bu fekkente ne ab 500 américains dañoo ñëwoon tey bëgg a waxtaan ci commerce Sénégal toog ak 500 sénégalais yoo xam ne c'est des commerçants mais business ab gouvernement mën na koo bañ a man am na ñu ne ci gouvernement ba xam business mais ña ca bari ëpp xamuñu ko d'ailleurs looloo taxoon Fonds monétaire international digaloon pays africains yi que nañ bàyyi commerce nañ bàyyi di dugg ci ay entreprise di ko jéem a gérer parce que loolu ab gouvernement du ko man te ab gouvernement ba léegi taxul mu man ko ñi ko gën a man ñooy ñi nga xam ne loolu mooy seen métier waaw donc banque dana am na boobu effet waaye nag loolu lépp balaa mën a nekk il faut que Sénégalais yi démontrer capacité de s'organiser waaw bu fekkente ne ànd bi mënta nekk bu fekkente ne créer dara en ensemble mënta nekk yu mel noonu yépp day jafe pour mu nekk te aussi longtemps que nekkul réew mi day doon réew moo xam ne mi nun noo ko moom ci tur mais ña ca bitti ñoo ko moom ci réellement parce que ñoom ñoo fiy liggéey di am xaalis bu bari ndax dañoo yor ay capitaux yoo xam ne dañ koo dajale seenum réew capitaux yooyee du affaire ne banque yooyee benn waay da ko moom benn waay moomu ko ay mbooloom nit ñoo ko moom ca France ay mbooloom nit ñoo ko moom ca Amérique mbooloom nit ñoo ko moom ca Japon dajaloo boobee ñu dajaloo ba am seeni entreprise ak seeni banque yu rëy rëy moom lañ war a dajaloo fii au Sénégal aussi pour contrôler notre économie à am voix ci suñu économie pour que gouvernement bi gën noo respecter gouvernement bi ci boppam dañoo war a respecter les commerçants sénégalais dañ leen a war a jàppale dañoo war a comprendre li ñuy def dégg nga waaye balaa looloo mën a am dëgg-dëgg il faut que les commerçants ci seen bopp jéem a àndandoo ñoom ci seen bopp taxawal ay yëf ñoom ci seen bopp pour wax ak gouvernement bi ci ay wax waaye benn commerçant bu rocc ku rek dem gis waa gouvernement bi lu ci bare bare dañ lay delloo dañuy fexe ba nga dem si jóge fa rek waaw mais bu fekkente ne ñetti nit ña dem sa commerce bépp la ñuy représenté bu ñu waxee dañ leen déglu mais nag lu bare bare ci luy tax lu waaye di entreprendre Sénégal du réussir moo di gouvernement bi ci boppam taxut ñu am confiance ci nit ku ñuul ñoom ñu waa gouvernement bi ci boppam waa gouvernement bi Sénégal ci boppam du bii dong nag gouvernement africain beneen sax
waxuma la waa Afrique waa Sénégal waxuma la gouvernement bii fi ne wala ba fay jógee wala beneen toujours dañoo am tuuti ñàkk gu ñuy ñàkk wóolu xam-xamu nit ku ñuul dégg nga léegi ñu ngi koy tàmbalee wàññi ko parce que ñi ngi gis li ñu man dégg nga waaye bala pour nga wax ak ñoom dëgg da ngaa war a jéem a dajale dëgg ba am doole joo xam ne ji dañ koy gis waaye fi mu nekk man mii bu ma départ woon Los Angeles ñëw di jéem a gis gouvernement bii ne leen dama fee bëgg a def dara au même temps benn américain départ Los Angeles ñëw fii di américain di wax ak ñoom moom la ñuy gën a déglu parce que loolu du caagee ni dañoo day ab lu ñu tàmm rek la dañoo xam nga lu mel noonu colonisation beeg xëy na yu mel noonu moo ko waral waaye li ma wax léegi mooy que ne gouvernement africain yépp daanaka wax ak tubaab wala gan wala chinois wala américain lañ gën a faay daal ci wax ak benn waay bu dëkk Sénégal loolu nag pour mu deñ ñi ko mën a dindi mooy Sénégal yi ci boppam di jéem a dajaloo di jéem a imposer ay yëf waaw barki démb dégg naa benn kii xam nga banque pour nga créer ko Sénégal 2 milliards la woon léegi yokk nañ ko ba 10 milliards dégg nga léegi pour nga créer banque au Sénégal il faut 10 milliards te bu yàggul rek 2 milliards la woon loolu commerçant yi war nañ cee wax ndax loolu mooy wane ne 2 milliards moom 10 milliards yooyu du dara ci américain du dara ci français ñooñu mën nañ ko am kii waaye Sénégal yi moom dajale 2 milliards moo ko gën a yomb dajale 10 milliards donc aussi longtemps que ça bu ñu nee banque bi lii mooy lay laaj ñu ne lii boo ko amee am banque ñu ne léegi lii la ñu yëkkati seen di ko def loolu dana waral waa réew mi duñ kii te lu mel noonu gouvernement bi mën nañ ko sax bañ a yëg parce que banque centrale ñooy décider yu mel noonu gouvernement bi ñi jey ne mën nañu sax bañ a yëg loolu mel noonu fekk mais ña koy def ñoom xam nañ li ñuy def ña koy def ñoom xam nañ li ñuy def bu baax a baax a baax léegi nag commerçant yi ci boppam moo tax seenu àndandoo am solo pour que yu mel noonu bu naree am ñu daal ci gaaw wax ndax waa gouvernement bi même président de la république mën naa bañ a payer attention ci yu mel noonu parce que dafa am yu baree bari yoo xam ne moo ko gën a soxal moo ci la gën a am priorité donc détail bu tuuti yu mel noonu mën naa doon détail lu rëy te moom sax du ko seetlu parce que bis bu set kenn ku ne wax ak moom am na lu baree bari lu ma def donc pour ñu dimbalee réew mi te dimbali même président dafa laaj que nit ñi organiser loolu defe naa ne maa ngi yem foofu ci kii bi rek donc idée bi daal mooy idée banque bon xam naa danaa wax tuuti ci mbirum banque islamique ak banque kii xam nga ñaare nit dana ma ne waaw yéen banque bi ngeen bëgg a créer banque islamique lay doon wala banque traditionnelle bon banque traditionnelle moom ñëpp xam nañ ko mooy banque boo xam ne bii da lay lebal 1 million nga war koo fay 1,50 million dégg nga wala moo lebal la 10 millions nga war koo fay 11 millions yu mel noonu la banque yi def bon affaire banque islamique nag moom niñ ko tërale ci li ñuy wax mooy man bokk naa ci institut de banque islamique bi njëkk a créé def nañ fa 9 mois di jàng idée bi banque islamique moom dañoo wax ne ci alxuraan ci islam lañ ko tëral danañ wax ne wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba donc riba tere nañ ko te nangu na commerce loolu idée boobu dañ ko utiliser baax donc ñiy wax banque islamique ñoom ci seen xam-xam ak ni ñu interpréter aaya boobu moo di que banque islamique mën na laa jëndal oto ci 10 millions jaay la ko ci 11 millions nga war koo fay ci nangami weer nee nañu waa banque islamique dañoo jàpp ne loolu moom légal na parce que yàlla moo ne wa ahalallahu al-bay'a donc jaay ak jënd la foofu bon léegi am na beneen kii loolu mooy jaay ak jënd bi donc am na activité yoo xam ne activités yi jaay ak jënd am na activité yoo xam ne li ñuy wax loolu mooy moom la ñuy tuddee morabaha aussi léegi modaraba moo di que yow nga doon bëgg a bay te amoo xaalis nga dem ci banque mu lebal nga bëgg a bay dem ci banque bëgg fa 3 millions dégg nga banque bi naa la jox 3 millions mais nag bu dee banque yi jëres dañ la naa 3 millions dinaa la ko jox waaye 3 millions 500 mille nga may fay bu weer jàngamee banque islamique da lay wax ne bu fekkee bay nga ci 3 millions yi mbay ma ñu jaay mbay ma muy 5 millions léegi yow pour sa liggéey rek déjà am nga peut-être 1 million léegi kon xaalis bi
li mu génnee mooy 1 million bi ci des dégg nga 1 million boobu aussi moom léegi moom ngay séddoo banque bi parce que c'est liggéey la lay fay bu fekkee ne da ngaa bayoon mbayum jox ko mu jox la 3 millions nga bay muy 2 millions léegi banque bi day perte 500000 nga perte 500000 parce que daf laa jox xaalis nga liggéey te liggéey ba amul profit amul bénéfice bu fekkee da laa jox xaalis nga liggéey am bénéfice da ngeen di séddoo bénéfice loolu mooy li ñuy wax mudaraba am na beneen formule boo xam ne bi li ñuy wax musharaka moo di que banque boo xam ne bii da laa jox 10 millions te fekk yow amoon nga sa 25 millions dégg nga mu jox la 10 millions léegi yaa ngi 35 millions ngeen ànd dégg nga xëy na di yare xar di jaay wala ngeen di bay tool wala ngeen di importer ay yëf yoo xam ne dañ koy jaay mel ne tàndarma ci koor yi bu affaire ba jeexee léegi da ngeen di séddoo bénéfice ba ci yow mi ko joxoon 10 millions yow yaay gën a tuutle parce que moom mi ngi woon ak 25 millions donc dañuy partager bénéfice yi entre les deux capitaux loolu mooy musharaka donc ñaare banque islamique ñetti opération yu lay def bon léegi est-ce que suñ banque bi dañ ko war a taxawal banque islamique wala dañ ko war a taxawal banque gi am na ñu ci waroo ay xalaat banque islamique léegi màgg na ci àdduna ba tubaab yi sax xam nañ comprendre nañ ko léegi réewi tubaab yi sax am nay banque islamique Citibank une banque américaine bu rëy rëy créé woon na benn banque islamique ci Bahreïn te di jubluwuñ ci affaire jullit ak yooyu taxul islam taxul ñu di ko créé dañoo xam ne rek formule bi dox na te jullit yi ñoom mën nañoo daxe ca nu mel noonu donc fii ne bu Sénégal yi dajaloon ba am par exemple tey 40 milliards wala ñu am 25 milliards ne dañu créer banque léegi xaalis ba ña ko moom ña ca ëppalee la ñu décider moom la ñu xala def noonu la société yépp di doxe donc conseil d'administration ba buñ ne woon tey banque islamique lañ bëgg wala tey ñu ne woon banque beneen lañ bëgg loolu ña moom xaalis ba ñoo koy doxee parce que banque islamique ak banque burul islamique ci Sénégal ñaar yépp légal na parce que Sénégal autorisé nañu création banque islamique am na jamono yoo xamuñu ko woon waaye léegi xam nañ bon léegi nag kon banque islamique ak banque kii yooyu ñaare noonu lay ça dépend ci nit ñi liñ bëgg banque islamique daal moom du jël intérêt da lay jox xaalis ngeen séddoo bénéfice wala mu jënd marchandise jaay la ko projet bi bi noonu naa ci lettre président Abdoulaye Wade bu yàgg bi noonu naa ko ci lettre ba moom ci boppam mu rafetlu ko ba doon wax sax ne léegi moom dafa doon conseillé ne créer banque jënd banque ko gën a yomb vraiment defoon na ci ay facilité mais nag jamono yi nga xam ne demoon na bay bëgg kii moom la crise économique bi tàmbali dégg nga affaire banque xaw a kii léegi nag nit ñi ñu ngi dellu siyaat yi bëgg a war a créer ay yëf parce que ñàkk a créer ay yëf moom neexut wéye bàyyee sam réew ay gan rek waaye ñu jóge bitim réew ñu di ko doxal ñu yor économie ba parce que économie dafa rëy cim réew économie cim réew ku ko contrôler yow daanaka yaa contrôler réew tubaab yi bu njëkk bu ñu mësaa bëgg a contrôler Sénégal dañ fiy ñëw ak i soldat ak i fetal di ñëw di imposer nit ñi seen volonté ci doole léegi nag soxlaatuñ ñu di fi ñëw am jàngal nañ gaa yi tubaab ba gaa ñi xam nañ li tubaab yi bëgg waaw xam nañ li Sénégal yi bëgg léegi nag gouvernement yi li ñuy def mooy léegi négocier xam nañ ne Sénégal yi lii moo baax ñoom waaye jàpp nañ ne lii tubaab yi itam lii bu ko defee ñu nekk ci diggante boobu nag di kii donc tubaab yi léegi soxlaatuñ seeni soldat di fi nekk wala seeni fetal wala seeni camp militaire léegi sénégalais yi jàng nañ seenu langue jàng nañ xam nañ seeni xam-xam ñu ngi yor réew mi ci seeni daanaka seeni tur donc léegi li ñuy wéyee léegi mooy que am réew mën naa contrôler économie beneen réew sans que mu nekk waaw du fa andi soldat du fa andi dara day fexe rek ba lépp lu fa am solo ñu tey ko seen loxo banque bu baax bi ñoo ko moom usine bu baax bi ñoo ko moom ñoo contrôler lii dégg nga loo mën a def du tey ñu contrôler la ba aussi loo ndànk ñu ngi contrôler loolu moo la joxee exemple Sonatel ña cay woote ay Sénégalais yi ñooy woote pour Sonatel taxaw Sénégalais yi ña nga bitim réew di woote ñi ngi fii ci Sénégal di woote ña nga ca Asie di woote ña nga te pourtant Sonatel Sénégal moomu ko loolu
yooyu mooy yi nga xam ne wërta mën a continuer société bu mel ne Sonatel ak li Sénégal yi sawar ci bu woote dafa waroon a doon majorité capitale bi doon une société sénégalaise dégg nga ak yeneen yu bare donc li nga xam ne daal mooy gàttal moo di que dajaloo àndandoo concertation stratégie loolu lépp aajo na ko léegi pour que Sénégal yi jéem a def lépp lu ñu man pour contrôler l'économie du Sénégal jërëjëf loolu laa amoon ci présentation léegi nag pour ñu waxtaan ci question ak yooyu. jërëjëf Serigne Mouhamadou Bachir Diop ci exposé bu am solo bii nga xamante ne defal nga ñu ko te moo aju ci projet banque islamique ak yeneen banque yi ni nga xamante ne sax noonu lay doxee xam naa ne du ñàkk ay taxaw seetlu yoo xamante ne lenn ci mbokk yi danañ ko ci indi kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñi ngi lay jagleel kàddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem xam naa ne laaj yi xaw naa bari ko ci waxoon nañ tamit ne ñi nga xamante ne ñoo amee tontu laaj yi fiqh yi bu fekkente ne ñëw nañu ñu jox leen kàddu gi su ko defee ñu mën a tontu laaj yi nga xamante ne moo fi rotoon ci fan yi ñu weesu yaakaar naa xaw naa bari tuuti waaye dafa mel ne dañoo wax ne xam naa ni insha allah suba la ñuy tontu laaj yooyu nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh kon laaj yi nga xamante ne moo jëm ci waxtaan wi xaw naa takk tuuti xam naa damay jox kàddu gi rek oustaz Ahmadou Mbow su ko defee ñu ñëw ci laaj yooyu bu noppee bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko ñu jox lenn ci mbokk yi ñu def ay taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la suñu doon waxtaane kon ñu jox kàddu gi oustaz Ahmadou Mbow. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman nee nañ ñi ngi lay sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di wax ni mawdu bi muy thème bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe njort di ñaan sunu borom mu bàyyil ak sam xel yàggal la te wéral la may nu yàgg teewe jataay bi waxtaan wi bokk yi teewlu nañ ko bu baax teewlu gi ñu ko teewlu moo waral laaj yi bari na lool. mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la dafa doon laaj mu ni naka lan mën a sose banque fii te kenn nangu la yor xaalis ci réew mi koo ni yow rek du nangu ni moom la léegi nan lañ mën a def nag ba sos kon ay banque waaw niñ mën a créer banque moom ñu koy fu ñu ko créer fu ne dajale xaalis créer ko rek lañ koy def ñaare bu fekkente ne par exemple dafa nekk ci réew yu mag yi structure yi koy créer dafay leer ba nga xam ne nit ñi mën nañoo dugg ci banque boo xam ne bii duñu xam sax ne daanaka ñu koy créer parce que yoon wi day leer naññ ba nga xam ne amul benn problème. Sénégal gi nag lettre bii moo bindoon Abdoulaye Wade li ma ciy bindoon mooy maa ko lire en français. Nous comptons réunir au départ de 2000 à 3000 intentions de participer pour un montant minimum d'1 million de francs CFA par Sénégalais dégg nga booba li ñu doon départ moo di que déparé maanaam ay nit ñu nangoo participer ku joxe kenn ku ne joxe xëy na 1 million wala 500 000 wala loo xam ne d'accord nañ ci pour que ñu dajale ba xaalis am boo xam ne bii mën nañoo dajale li nga xam ne mooy capital bi li nga xam ne mënu koo manqué parce que jamono am na jamono yoo xam ni pour créer banque Sénégal 300 millions la woon am na jamono yoo xam ni 1 milliard la
am na jamono bu yàggul 2 milliards la léegi def nañ ko 10 milliards donc pour créer banque léegi dafa gën a jafe fuuf parce que ñi nga xam ne dañoo yor seeni banque ci réew mi loolu moo leen di gën a arrangé c'est pas parce que ñoo ko def xëy na defuñu ko mais loolu moo leen arrangé donc ñi borom banque yi li leen arrangé moo di que banque yi gën fee bañ a bari ndax lu banque yi gën a bari xëy na commerce banque bi gën a néew doole donc banque yu baree ba mu ëpp jim réew banque centrale dana ko contrôler ba seet ku ñuy jox banque ku ñu dul jox banque waaye nag loolu itam dafa am benn tuuti problème bu ñu ne Sénégal banque yi fi ñi fi li banque yi bari ñii def jëflante ak banque yi bariwul ñu ngi wax ne 14% ci Sénégal yi ñooy jëflante ak banque donc bari na ñu bari ñu jëflewut ak banque xëy na ñooñu dañoo gisul banque bu ñu nangoo jëflanteel bu fekkente ne dañoo amoon Sénégal banque boo xam ne bii tey waa Darou Mouhty yii ñoo wax ba créé ko ci Darou Mouhty ñu baree bari danañ ñu mus am compte ci banque danañ ci dugg bu fekkente ne muy feneen ak feneen bu fekkente ne waa Sénégal dañoo gis banque boo xam ne bi ay Sénégalais ñoo góorgóorlu ba taxawal ko ñu baree bari danañ ca dugg donc le fait que ñu naan banque yi dañoo bari ba ëpp am na tuuti idée la boo xam ne bi c'est pas totalement correct xëy na ñi jëfandikoo banque yi ñoo am banque yu baree bari mais ñi jëfandikoo benn banque ñi ngi ci réew mi aussi donc banque li ñu koy créer mooy dajale xaalis rek am na nag règle yoo xam ni banque centrale moo koy imposé nga xam ne noonu dong lay tëddee maanaam banque par exemple tey man mi fii ne boo amoon 100 milliards rek mënoo dem créer sa banque boo xam ne bi yàgg moom banque bu ñu créé bu ne ab société lay doon mbooloo koy moom toujours société anonyme aussi lay doon capital ba dañ naan mënut a manqué nangam donc am na condition yoo xam ne ci la ñuy créé banque doon banque benn waaye mënut a nekk ci loi ab Sénégal banque mbooloo toujours lay doon ab société. jërëjëf mbokk mi nee na dafay laaj lan mooy mutuelle ak nuñ koy taxawale ab mutuelle. bon mutuelle ci boo ko day gis nii moom it dafa am lu mu niroog banque ak lu mu wuteeg banque mutuelle lu mel ne association la maanaam fi mu nekk tey waa fii nun ñii toog fii mënoon nañoo créer mutuelle mënoon nañoo wax ne dañuy dajale xaalis weer wu jee kenn ku ne joxe 1000 francs dégg nga ñu di ko ñu dajale ko muy sunu mutuelle ku am lu soxla ne dañ la jee war a lebal ñu lebal la ci li ko wutee banque mooy loolu boo ko defoon doo mën a def maanaam dem fee daal di ubbi sa banque ku ñëw daal di fay déposer mutuelle boo ko créé ña ca bëgg a bokk ñoo cee bokk mais mënoo dem fee daal di ne da ngay ubbi ay guichet dégg nga benn waay jaar fi daal di mutuelle de nangam dégg nga est-ce que mën naa fi ubbi compte ñu ne waaw nga daal fay def sa 5000 kee def 1000 kiyam déedéet mutuelle ñi ci d'accord ñoo ci ne banque nag boo ko amee mën ngaa taxaw fële ubbi ko rek maanaam mën ngaa dem ba Darou Mouhty nga daal di ubbi benn dem ba Ngaañ nga ubbi fa benn nit ñi ñëw di ci ubbi compte di ci denc parce que li tax mooy conditions yi mu war a am pour que nit ñi war ci am confiance ak licence bi mu war a am da koo am looloo tax donc banque centrale léeg-léeg du lewal mi xam nga banque boo ko amee banque centrale ñaara da ngeen di am relation bu fekkente ne xaalis ba jeex na parce que boo yoroon fi ne mutuelle mën nga koy leble di ko leble ba yoratoo xaalis bu doon banque ñaare banque centrale daf lay refinancer daf lay dimbali pour que yow xam na ne lebal nga ñi ñëpp te danañ fay waaye fayaguñu donc banque centrale mën na laa dimbali ci xaalis pour que waxtu wu ñuy fay tasanteeg nga war fay banque centrale bu ko defee noonu loolu boobu wuute am na ci donc maanaam jël argent du public jël xaalisu public bi sans discrimination ak jot ndimbalul banque centrale yooyu bokk na ci li wutale banque ak mutuelle mutuelle daal ab association la ay nit ñoo xam ne dañoo dajale seenu xaalis di leblente ci seen biir loolu mooy kii bi am na ay réglementation moom itam parce que léeg-léeg parce que dañoo seetlu ne am na ay ñuy créer mutuelle xaalis ba du fa nekk léegi moo tax mel na ne dégg naa ne léegi bala ngaa mën a créer mutuelle da ngay def benn déposit banque centrale daf lay vérifier tuuti pour que bu fekkente ne problème am na ñu xam ne am na xaalis boo déposé woon boo xam ne bi ma nga fa te bañ a dajale ba mu mat 50 millions rek nga daal di koy jaay daal ne affaire perte na donc am nay conditions yu ñu koy taxawale moom itam. jërëjëf
mbokk mi moom it dafa laaj mu ne ndax mën nanoo am banque murit banque boo xam ne banque murit ndax mën nañ ko am. idée banque murit boobu banque loolu am na ñu mu neex, am na nit ñoo xam ni danañ di wax yooyu wax, waaye nag maanaam man sama xalaatu bopp moo di que Sénégal c'est une seule famille. Jërul ñuy am banque boo xam ni banque murit dong lay doon. D'ailleurs loolu bu boobaa day niroog loo xam ne lii man dama dul sax niru yëfi murit, dégg nga, parce que affaire Sëñ Touba affaire defal ñëpp la. Sëñ Touba bind nay téere yoo xam ni laaju ca kenn dara te nit ñi bu ñu bindee téere dañ ci am ay droit d'auteur. Sëñ Touba laajul ay droit d'auteur li muy Masaalikul Jinaan mën nga koo jàng fii, mën nga koo jàng Tiwaawan, mën nga koo jàng États-Unis te kenn du la ci fay yenn droit. Donc li ma yaakaar ne moo gën moo di que buñ dee am banque boo xam ne bii murit ñoo jee ëpp capital, ndax loolu am nañ doole joo xam ne yi ñuy des amuñu ko ci économie, c'est vrai, waaye nag buñ dee créer banque nañ créer banque Sénégal rek boo xam ne bii duñ ko tuddee banque loolu yu mel noonu dafay xaw a mën a lu mën a choquer ñeneen nit. waaw il est vrai que murid yi ñoom kenn gënu leen a mën a créer banque, parce que ñoo daanaka dooley créer banque ci ñoom la ëppee ci ñeneen, mais man sama xalaat moo di que bu ñu dee créer banque nañ créer banque rek murid beeg tijaan beeg catholique beeg lu waay mën a doon boo bëggee bokk ci banque boobu nga bokk ci. Banque boobu itam bu fekkee ne day leble du seet ne kii murid la, du seet ne kii tijaan la, du seet ne kii catholique la. Képp koo xam ne kii da ngay jënd ak jaay wala ngay bay wala ngay liggéey bu mën a doon, banque boobu ñu créé même bu fekkente ne murid yaay ci ëppal doole, li mu war a def mooy financer opération bu baax rek te bañ cee seet opération murid ak opération tijaan ak opération keneen. Donc banque bi gën mooy banque bu Sénégal yi yépp ñoo war a taxawal banque boo xam ne banque bu Sénégal yépp lay doon. jërëjëf kii mu ni dafay laaj lan moo tee banque yi mën a defar xaalis bu bari ngir ñëpp mën a am. waaw loolu moom xam nga banque dañ koy tër ci économie ni réew mi toll ci alal ci la ñuy defar kayit yi. waaw kayit yi nga xam ne mooy xaalis maanaam 1000 francs yi ngay gis ci mbedd yi fi ñu ko tër moo de que dañoo jàpp ne alal ji ci réew mi nii la toll, moo tax ñu ne kayiti xaalis yi nii la toll. loolu moo waral léeg-léeg ñuy def dévaluation, léeg-léeg ñu dem ci réew ba dem ba jàpp ne kayit yi circulé alal tolluwul, alal yi kayit yi circulé ci réew mi alal ju ni tolluwul. bu ko defee ñu ne la léegi lépp loo xam ne lii sa dollar bu fekkente ne dollar dafa doonoon comme ni am na amati dollar dafa doon 250 léegi ñu ne la daal non dollar bi daal léegi du 200 léegi daal pour ma jox la $1 bëggatuma 250 500 laa bëgg, parce que amoo alal réew mi amul alal joo xam ne ji seen kayit yi kese la. ni ma la ko mën a expliquer woon mi ngi mel ne tey nga ne woon tey ñu ne woon nga rayoon fee aw nag di ko séddale, dégg nga daal di def say kayit daal di ne ku fa ñëw ku fa andi bon bi rek na nga ko jox libaru yàpp, dégg nga yëf yi di 100 kilos, donc nga war a joxe 200 bons lu noonu la. waaw léegi bu fekkente ne da ngaa dem bind 2000 bons, léegi kayit bons yi tolluwutu rek alal ji, dégg nga loolu tax boobaa léegi ka nga xam ne dafa yor yàppoo bu xamee yëgee loolu da la non léegi boo ma joxatee bon du ma jox waa ji libar genn wàll libar laa koy jox, dégg nga loolu mooy li ñuy wax dévaluation. waaw donc alali réew dafay war a tolloog xaalisu réew. waaw léeg-léeg ñu am ay dérogation ci loolu, mais loolu ay technique la yoo xam ni ay technique la rek yoo xam ni léeg-léeg fi mu nekk tey nit mënoon naa ñëw di la fay bor yow nga xam ne amoo xaalis ba noppi nga jox ko chèque wala nga jox ko kii aw kayit wax ni baaxut, waaye xëy na li ñu ci jublu mooy dalal xelam, xëy na li mu ci jublu mooy tappale, xëy na li mu ci jublu waaye yooyu yëpp des na ko def. état yi ci boppam léegi la ñu créé monnaie aussi boo xam ne bii toolowut rek lañ defe ne mooy àll réew mi, waaye nag loolu ay technique la yoo xam ne yi mënut a sax bu saxee problème day daa dem comme ni ma la ko expliqué ci naw yi nga joxee 2000 bons ci loo xam ne yàpp nekkatu fa.
jërëjëf mbokk mi dafa laaj mu ni lan moo wuutale banque islamique Sénégal ak yeneen banque yi. waaw loolu sànq xëy na da ko fee fekkuloon waaye loolu mooy li ma doon wax ne banque yi ci des dañuy jël intérêt direct dañuy ñëw ne la lebal naa la 5000 yaa ma ameel 6000 bu weer dee. banque islamique du def noonu banque islamique boo bëggoon a def lu mel noonu da boo bëggoon a lool day naan looy doy 5000 bi nga ne ko dama cee bëgg a jënd ab rajo mu ne la li ma man mooy jënd rajo bi jaay la ko ci 6000 waaye banque islamique day mooy too def opération boo xam ne bii opération xaalis ak xaalis dong la donc intérêt mooy li kii léegi banque islamique mën na laa jox 1 million nga dem jënd ci ay xar yafal leen jaay ko am ca bénéfice mu ne la nga jox ma nangam ci bénéfice waaw mën na aussi nga am xaalis te doyaloo mu dolli la xaalis nga liggéey ngeen bokk bénéfice ba banque islamique noonu lay liggéeyee day jënd dara jaay la ko wala ngeen bokk liggéey am bokk bénéfice banque yi jërës nag ñoom boo ñëwoon ne leen lebal ma 5 millions li ñu lay bëgg a wax mooy bon yow léegi yaa ma ameel 6 millions dégg nga waaye nag bala ma la ko jox nga jox ma sa kër wala yu mel noonu. mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi dafay laaj nan ngay àttee banque yi waaw. waa banque yi moom dañu fee ñëw am njëriñ ci réew mi waaye nag di seen njëriñul bopp gën leen a ñor ñi ngi ci réew mi di def lu bare bare ci réew mi am na entreprise yoo xam ne yu mag a mag lañ la ci réew mi soxla xaalis bu bare bari banque yi ñoo leen ciy dimbali te ñu ngi leen ciy dimbali banque yooyu xam ne banque française lan banque américaine banque feneen ak feneen ñooñu ñi ngi dimbali ay nit ci réew mi waaye nit ñi waa réew mi ñëpp yemuñu yem bokk ñu yem am na ci banque yoo xam ne yi seeni mbir ci ku am doole lañ koy def duñ dem maanaa tey di dimbali koo xam ne kii dafa soxla ab teen ca dëkkam wala muy dimbali koo xam ne kii day bay ak quelques hectares wala yu mel noonu ndax loolu du leen da leen ko dul jaral parce que nit ñi ñuy bëgg a fab di leen fay ñuy toppatoo yooyu moo tax duñ ko def ñoom li ñuy def mooy dañuy fekk benn waay boo xam ne bii 100 millions la bëgg ñu lebal ko 100 millions mu fay leen 120 millions te muy ñaari nit ak ñett loolu moo li ngeen noppal te xam nañ ni ñi ko soxla danañ ko man léegi nag ki nga xam ne dafa bariwul xaalis lebal ko dafa ëpp ay risque donc banque réew mi sawaruñ ci lebal koo xam ne kii amul ay moyens waaw donc soxla nañ yeneen i banque ki dafay laaj ba tey mu ni nan la ci nit mën a bokkee ci banque yi. waaw banque am na ni ñu bare bari ñuy def ci banque maanaam tey banque bii may wax ne nañ ko créer bis buñ koy créer dafay am lu ñuy wax il faut ñu am une société d'investissement boo xam ne bii moom mooy créer banque il faut que ñu dajale xaalis sous forme d'une société boo xam ne bii nit ñi dañuy mën a bokk ci société boobee bon maa ngi doon xalaat ne bu ñu ubbi woon un compte d'investissement national une société bu tudd noonu dégg nga boobaa ñu ne léegi képp koo xam ne gi da ngaa bëgg a bokk ci banque bi da nga joxe par exemple 500000 donc nit ñi dañuy mën a bokk ci loolu ca capitalu société boobee bu demee dem ba am lu mat léegi damay wax ne 6 milliards léegi ndax banque boo koy créer da nga koy bëgg a contrôler ndax ñeneen dañ cay bokk te yow da ngay bëgg sa kàddu di dox ci banque bi donc boo doon créer banque bu 10 milliards da ngay fexe ba yow mi ko créer nga moom 6 milliards yi maanaam Sénégal yi bu fekkente ne dañoo dajale woon ñoom ci seen bopp 6 milliards léegi bu boobaa bu ñu créer banque bu 10 milliards ñoom ñoo am conseil d'administration bi décidé ñoom seen voix moo fay ëpp doole mënoon ngaa def ne 6 milliards la Sénégal yi indi commerçant yeeg ñëpp léegi nag ñu daal ne état Sénégal est-ce que mën nga cee bokk supposons Sénégal état bi ne mën na cee def 2 milliards bon ñu daal ne est-ce que ñeneen i nit ak ay français ay japonais yooyu mën nañ cee bokk bu ñu ci defee yeneen 2 milliards banque bi daal taxaw ci 10 milliards mais nag boobaa Sénégal yi koy contrôler parce que ñoo ci ëpp xaalis dégg nga société yëpp noonu lay taxawee dégg nga ki ëpp xaalis ci société bi mooy contrôler société bi bon léegi nag bala nga koo mën a créer nag il faut que banque centrale aussi nga suivre seen i règles maanaam am na li ñuy wax partenaire stratégique ñaare sawaruñ ci banque boo xam ne bii ay nit ñoo cotiser ba ñoom ñëpp ñu tolloo ca ñaare dañuy bëgg koo xam ne kii day am doole lool bokk ci bu ko defee muy koo xam ne kii bu ñu ko jàppoon bu problème amoon
moom ñu mën a wax kii ak moom te muy risque bu rëy ci moom waaye bu duñu sawar ci banque boo xam ne bi dañ ko cotiser nii rek mu daal di taxaw dégg nga ëllëg ci biir mu kenn du xam koy waxal dañuy bëgg li ñuy wax partenaire stratégique. nee na kii ba tey nee na mi ngi lay laaj nooy compéturer banque yi la fi jiitu. noo leen di. compéturer waaw loolu question bu am solo la compétition bi maanaam mooy li ma doon wax sànq am na nit ñoo xam ne ñeen noonu bu ñu créé woon banque ñoom duñ ñëw ci boobu banque dégg nga ndax ñoom ña ngay dem ci banque ba nga xam ne am na 100 milliards wala 200 milliards dégg naa ñu ne Société Générale des banques du Sénégal am na ren bénéfice u 100 milliards moom benn banque boobu donc dégg nga léegi am na nit ñoo xam ne ñi Société Générale booba donc la ñuy defal duñ def boo créé woon banque yi ñoom duñ fa ubbi ci compte mais am na ñoo xam ne ñoom boo créé woon banque mu ñu ubbi compte dégg nga ndax ñoom xëy na lu bari day tax ñu ubbi compte xëy na foofu yow da nga leen a wax ne leen ku fi am 5000 francs mën a ubbi compte wala nga ne leen wala muy banque boo xam ne bii day banque réew mi te dimbali réew mi ñor leen wala ñuy ñoo xam ne yow da ngaa am programme mbay wan leen ne man li may gën a financé mooy mbay donc ñu daal ne kon ay baykat la ñu nañ dem ci boobu banque ne yu mel noonu la ñuy kii donc Sénégal am na ba léegi place parce que dañoo wax ne 100 Sénégalais yu ne 14 fukk ak ñeent donc ñoo ca nekk ci banque donc loolu mën ngaa wax ne kon 86% des Sénégalais bokkuñ ci benn banque donc bu fekkente ne am nga banque boo xam ne bii convaincre nga leen ci amal leen njëriñ banque boobu mën na leen a mën na fee nekk te soo du am ak sax problème banque yi ci des banque boo xam ne bi day am ak problème banque yi ci des sax taxut ñuy créer banque waaye li ñu war a am mooy banque boo xam ne bii Sénégal yi dañ koy créer te état sénégalais supporté ko parce que état sénégalais dañoo war a supporter les banques du Sénégal et les entreprises du Sénégal dafa aajo lool ñu bañ a yemale wala fa njaay day wax ne yemale ñu yemul gënale la waaw donc bu fekkente ne banque Sénégal bi ak banque français bi moom la état bi yemale loolu léeg-léeg du jekk te du amal njëriñ réew mi dégg nga parce que banque étranger bi li muy yëfama dégg nga yëfama banque Sénégal bi nag xaalisub Sénégal lay liggéey ak waa Sénégal boo amee bénéfice bi ci Sénégal rek lay mën a yem loolu mooy li ma xalaat ci affaire compétition bi. ba tey nee na ngir rafetlu gu mu rafetlu waxtaan wi ak teewlu gu mu ko teewlu caution bi nga xamante ni 10 milliards la nee na loo ci wax ak réew mu ñàkk mii di Sénégal nga xam ne dañoo ñàkk lool. loolu question bu am solo ngoogu waaw xam nga loolu ba ci boppam mooy ci li ma doon wax ne état bi dañoo war a supporter seen économie nationale dégg nga banque centrale la tax ñuy yëkkati caution boobu ba 10 milliards capital ba 10 milliards boo leen ko laajoo dañ lay won ne rek banques yi dañoo bari te itam il faut ñu marché bi bañ a affaire bañ ki waaye nag yow miy Sénégal yow miy état sénégalais te xam ne sam réew moom banque yooyu li muy bari amoo ci benn yow buñ nee nañ yëkkati capital bi ba mu toog foofu war nga jaam beneen xalaat bu dul tout simplement loolu la ñu décider dégg nga parce que boobu décision du mën naa bañ a doon njëriñul réew mi mën naa doon njëriñul réew mi gaa bu fekkente ne tey Sénégal yi dafa tax ñu dolli fas jom fas yéene bu dee 10 milliards ñu am 20 milliards loolu mën nañ koo defee noonu dégg nga ndax banque moom lu mu gën a am capital gën a mën a taxaw dégg nga banque boo xam ne bii dañ koy daal di ñu daal di koy taxawal daal di leble xaalis ba jeexit kenn bëggu kenn ku ne bëgg na banque boo xam ne bii day taxaw te dëgër te am doole waaye nag Sénégalais yi war nañoo am chance de participer au commerce bancaire ci seenum réew en créant leur banque dégg nga bu fekkente ne dañ leen di may dérogation boo xam ne bi dañ naan banque bi bu doon 10 milliards ñoom dañ leen di may banque 5 milliards wala yu mel noonu jaadu na daal pour ñu seet ne Sénégal yi aussi war nañoo am seen part ci loolu te loolu état bi am na ci kaddu waaye kaddu gi am na commerçant yi aussi am nañ ci parce que bu ñu dajalowut loolu kenn du ko mën a discuter kenn nit mënut a discuter loolu li may wax nii bu ko am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañ naan parce que jàpp ñu ne kenn ànd na ci li may wax waaye buñ ci nit ñi àndoon ñu déglu ko bu baax dégg nga loolu nag moo waral ànd bi mu laaj ko pour que bu ñu dee am banque ak entreprise ak lu mu mën a doon ci réew mi ñu mën koo négocier ak état bi réew mi bitim réew aussi respecté nu ña nekk bit Italie ak France yu mel noonu ko aussi ku ñuy waxal wax la ne Sénégal am na lii te ñoo ko fa def.
jërëjëf ki nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi dafay laaj rek lan moo wutale doxinu banque islamique ak doxinu sunu banque yi ci réew mi ci wàllu intérêt daal. waaw loolu c'est la troisième fois ñu waxtaan ci loolu moo di que banque bu dul banque islamique day leble di ca teg intérêt sans tenir compte ci li ngay def ci xaalis moom dafay toog fii nga daal di yéegi-yéegi fëgg bundam ne ko damaa soxla 1 million mu ne la 1 million nga ne ko waaw nga ne mu ne la est-ce que am nga oto mu ne la waaw nga ne ko carte oto bu yees la wala bu màgget mu ne la oto bu yees la nga daal ne waaw mën naa la jox 1 million de waaye pour garantie ko waaye nag 1 million bi ma la ko joxee bis boo may fay da nga may jox 1 million 200 mille booyee boo nag sax dem taal 1 million bi dégg nga moom bu xisee ba am garantie mu am ak intérêt yi kii bu la ko joxee yaa ko amee lii boo ko joxut léeg-léeg mu sàkk pexe ci ay garantie boo banque islamique nag bu ñëwoon moom itam dana laaj looy doyee 1 million bi nga ne ko damay doon jënd benn oto kii mu ne la oto 1 million mën nga ci am oto nga ne ko waaw parce que oto la boo xam ne bii du fu mu ci lu muy lii mu ne la waaw d'accord est-ce que mën nañoo xool oto bi bu ñu ko xoolee ba noppi mën nañ laa wax ne la léegi waaw mën nañ laa jëndal oto bi fay waa ji jaay oto bi 1 million jaay la oto bi ci 1 million 200 mille léegi buñ ca tolloo nga fay 1 million 200 mille mais il faut que ñu gis lu concret loo xam ne lii ci lañ koy teg parce que dañu wax ne wa ahalallahul bay'a dégg nga parce que yàlla daganal na commerce yàlla daganal na jënd ak jaay donc banque bi mën naa jënd jaay la dégg nga am na weneen yoon aussi bu fekkente ne li ngay def du jënd marchandise xanaa da ngaa bëgg a jëndi xar ci boori tabaski gi da nga jaay ko ci tabaski gi am ci bénéfice mu ne la ñaata nga soxla nga ne ko 1 million mu ne la d'accord léegi kuy jaay xar yi nga ne ko kii ko mu daan la léegi mën nañoo jënd xar yi jaay la ko ci dàngam wala ñu ne la rek yow da ngay liggéey dégg nga gisuñ jéemuñoo ci sax ko gis xar yi waaye nag léegi da ngaa wax ne da ngay jënd ko jaayi xar léegi ñu jox la 1 million nga dem jënd jaay sa bénéfice boo am nga banque bi am ci nga am ci. jërëjëf mbokk mi dafay laaj ba tey mu ni intérêt banque yi lan moo koy waral intérêt banque yi. waa intérêt banque yi moom li koy waral mooy risque bi banque bi jël ci la. xam nga bu fekkente ne léegi banque dafay jël ay risques toujours day maanaam boo lebalee téeméeri nit mën ngaa wax ne mën na jaam fukk ak juróom yu dul fay pour nga def compensation boobu nag léegi li ngay def mooy ñi nga lebaloon da nga leen di yokk da nga lay fay lu ëpp li nga leen lebaloon pour que ñi nga xam ne fayuñu bañ laa yóbbee perte loolu mooy idée bi que banques yi di joxe intérêt waaye banque islamique moom ba tey du xalaatiwul noonu moom banque islamique moom li muy xalaat moo de képp kuy liggéey daal liggéey daa war a am njariñ donc njariñ la ñuy séddoo ak yow rek moom parce que kenn lebut pour perte dégg nga waaye nag bu fekkee yàlla dogal na perte am da ngeen koy séddoo yaak banque bi. kiitam nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi dafa bëggoon a xam rek ci lu gàtt rek ñu tënkal ko rek maanaam nan la banque di doxe ak lu waral ñu indi ci xaraam googu ak lu koy waral maanaam ak lan moo ci araam ak lu koy waral maanaam doxalinu banque lu ci araam ak lu ko waral. xam nga ñi xam islam ñoom dañuy wax ne maanaam nii banque yi def fekk benn waay boo xam ne bii dafa am ngénte wala muy am soxla soo xam ne si bokkut ak soxla commerce jaayut dara jëndut dara bayul gorul dafa soxla da koo dab rek nga dem jox ko fukki junni ne ko da nga may jox fukki junni ak ñaar islam moom loolu tegu ko fenn dégg nga maanaam bala ngaa joxe fukki junni bëgg ci fukki junni ak ñaar islam day bëgg fukki junni yee dugg ci loo xam ne da ko yokk waaye bu fekkee dara yokkul fukki junni yi amul benn yilla pour que nga joxe fukki junni yi tax nga daal di bëgg fukki junni ak ñaar donc islam opération ci banque day tëdd ci njaay wala mu tëdd ci ab liggéey boo xam ne bii moom ñoom noonu lañ koy tërale bon banque yi ci des nag ñoom niñ koy jàppee moo di que ñoom daal bu ñu la joxee seen fukki junni nga dem sa yoon gannaaw yow ñoom ñoo seen fukki junni jox la ko nga dem sa yoon ñoom dañoo bëgg bis boo leen ko jox muy fukki junni ak ñaar parce que xamuñu da nga del seen déet dégg nga donc loolu moom mooy seen idée ci loolu waaw. banque nag léegi gannaaw ni muy taxawee mooy nii capital day am maanaam banque bi day taxaw bu taxawee ba banque centrale jox ko licence doon banque
léegi banque bi dafay da ubbi ay guichet daal dina léegi banque ñëw na daa tàmbali nag waxtaan ak commerçant yeeg borom xaalis yu mel noonu ñooñu ñëw di ci ubbi seen compte ñooñu ñoom bokkuñu ci banque bi dañ faa dénkaane seen xaalis rek mën nañ fa nanga leb dégg nga mën nañ fay leb am na ñoo xam ne ñii lebuñu fa dañoo bëgg rek maanaam tey bu fi leen seen frère ba nekk Italie yow di may xaalis mu ñëw mu jaar ci compte googu ñu jël si ko fi loolu tax wala bu fekkente ne dañoo bëggoon a dem Japon nga ñëw jaay leen ay devises ay yen parce que bu ñu demee Japon ay yen lañ fay jënde donc lañ fay jëndee ko jaayee donc mu ñëw nga jaay leen ay yen yow banque bi donc loolu mooy service yi ñu ci soxla ñenn ñi dañuy ñëw ci banque bi leb fi pour liggéey wala ñu leb pour yeneen ni soxla dégg nga ñenn ñi dañoo ñëw ay service rek a leen fa andi ci banque ba bon ñi nga xam ne ñoom moom banque bi nag ñoom seen alal mi ngi jóge ci capital ba bénéfice bu banque ba boo leble ba at mi jeex nga leble 500 millions seet sa bilan muy 700 millions léegi am nga bénéfice bu 200 millions yooyu ñi nga doon lebal bokkuñu ci ñi boom banque bi ñoo ko moom waaw léegi nag aussi banque yi itam dañ koy contrôler parce que banque centrale du nangu supposons nga amoon tey 1 milliard ci banque bi banque centrale du bëgg nga dem leble 1 milliard bépp day wax ne léegi da nga fee war a bàyyi toujours 300 millions loolu la ñuy wax ay réserve obligatoire ñi nga lebal dañ koy xam am na nit ñoo xam ne ñu ne waroo leen lebal te loolu yi dañ koy xam maanaam mënoo dem créer sa banque nit ñi ñëw déposé kii créer ko ci 1 milliard nit ñi déposé fa muy 2 milliards nga daal jékki ci fab xaalis ba daal ne leb naa ko dégg nga loolu banque centrale du ko nangu dafa am ñoo xam ne ñi mënuñoo leb ci banque am ñoo xam ne ñi ñoom ils sont éligibles pour que ñu leb fa dégg nga te itam lu banque bi def itam dañ koy contrôler que vérifier que xool à tout moment donc moo tax loolu mooy banque di forme bi gën a simple pour que mbooloo ànd liggéey banque ji gën a simple parce que yomb naa comprendre te dañ koy contrôler te état bi dañ koy réglementer bu baax a baax moo gën a yomb tey nga ne woon nañ dajale xaalis defar ci ab usine bu engrais dégg nga parce que usine bu engrais boobu kenn du ca dugg kenn du ko réglementer mais finance moom dañ koy réglementer. jërëjëf mbokk mi dafa laaj mu ni lu tax intellectuel murid yi taxawuluñu banque ngir suqali Touba. dëgg la am na ñoo xam ne ñii comme li ma ko waxee woon premièrement mooy intellectuel murid yi xam nga ñu leen ëpp doole pour créer banque murid mooy les commerçants murid liggéeykati murid yi ñiy bay ak a gor ak a jaay ak a kii ñoom la banque gën a soxal ci intellectuel dégg nga intellectuel nag am na dana jàngale maanaam boo demoon tey ba liggéey ci banque ba ña fay liggéey moom ay intellectuel la ñu mën a doon koo am xam-xam moo mën a liggéey ci banque dégg nga waaye koo am xam-xam mën naa bañ a créer banque ci Sénégal yépp ay sénégalais koy gérer ñoo koy gérer mais nag moomuñu xaalis ba defuñu ko fa te pourtant sénégalais yi am na mbooloo moo xam ne mi dañoo war a dajaloo créer banque parce que am nañ xaalis bi ni nga xam ne ni la sénégalais yi xamee banque pour gérer ko ni la yeneen sénégalais amee xaalis pour moom banque bi li nga xam ne li nga wax noonu lu jub la man ni ma koy defee mooy dans un sens général du ma wax murid dong du ma wax tijaan dong wala keneen liggéeykat yi ci Sénégal ak fu ñu mën a bàyyi ko ñoom ñoo am intérêt pour taxawal banque parce que am nañ moyens yi ñu ko war a taxawale dégg nga li may wax ñii ci banque moom li may wax ci banque du ma ci xajale murid ak tijaan mi ngi mel ne bu doon boo nekkoon Dakar du jëlub taxi rek bon taxi bi bu waajadee tijaan ak bu waajadul murid wala ab restaurant dégg nga defee añ bu waajadee murid ak bu waajadul murid yooyu yëpp daanaka amul importance waaw loolu liggéey dong la donc banque yi ñi ko war a créer du murid yi dong du tijaan yi dong du kii ñi am xaalis te na bëgg a liggéey te xam li banque di jariñ ñoom ñoo war a taxaw ci am banque. jërëjëf ki day laaj moom itam mu ni ndax ku jàngul école mën naa gérer ab banque. ku jàngul école mën na lu bari mën na ko ci gérer banque gis nga gérer banque ak gérer commerce yi xam nga fii commerçant yu mag a mag yoo xam ni ci Touba ak ci feneen ak ci Dakar jànguñu école waaye ñàkk jàng école du tee am xam-xam du tee xam xaalis du tee xam liggéey dégg nga am na ñoo xam ne amuñu benn diplôme waaye mënoo leen nax ci xaalis am na ñoo xam ne am nañ diplôme yu rëy te yomb nañoo nax ci xaalis affaire u liggéey li ci am solo du affaire ay diplôme du affaire ay kii d'ailleurs loolu nga laaj noonu mooy problème mu Sénégal fii ne dañuy jàpp ne maanaam nit ki am diplôme fii ne gouvernement bi la ñu bala ngaa doon président de la République du Sénégal il faut nga jàng tubaab il faut nga mën a lire tubaab il faut nga pourquoi am na ñu mën a yor réew mi te jànguñu tubaab bari na ñu mën a yor réew mi te jànguñu tubaab dégg nga ba soit jàng nañ leneen
jàng nañ arabe wala ñu jàng espagnol wala ñu jàngi wala tout simplement ñu xam réew mi chef de village yi ngay gis ci dëkk yu bare ñu ci bare ñoo gën a compétent ministre boo fi bi dégg waaw chef de village yooyu mënoon nga leen a jox sa réew mi muy dox bu baax boye boo ñu jàng boye boo ñu bañ a jàng école waaw. jërëjëf kii nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi day laaj xaalisu foo lu koy waral ak lu ko tee baax ndax moom bii benn la ñoo duróo lépp te baaxul lu ko waral. waaw xam nga loolu mel noonu affaire signature la xaalis bi nga xam ne dafa valide ñi ko doon créer dañ koo dëppale ak alali réew mi dégg nga këyit dong la waaye nag dañ koo dëppale ak alali réew mi léegi nag am na ñoo xam ne mën nañoo am seen machine daal dem defar ci yu ni mel dégg nga mais boo ko defee bu fekkente ne xam nañ ne yow sa xaalis bii bokkut ak xaalis bañ plan woon ba defar ko boobaa xaalis boobu ñoom duñ ko baaxal waaye ki ko xamul moom mën na koo baaxal ki ci xamul dara moom ñaari kii di mën nañoo niroo fi moom dégg nga waaye nag xaalis bi nga xam ne mooy moo am njariñ daal mooy xaalis bi nga xam ne dañ ko seet ci alali réew mi ba dëppali ko ci ba defar ko dégg nga li mu laaj nii mi ngi mel na ñaari mi ngi mel na tey sa boo newoon si kër papa xam ni muy signé dégg nga daal di signé dara kayit wax nii moom da ko daa signé nga gis mu di ko signé nga signé ko yow itam dégg nga daa dem di ko bëgg a jariñoo mais am na ñu bari ñoo xam ni boo leen ko joxee duñu xàmmee ba xam sa signature papa la am déet mais nag yow sa papa moo xam ne lii du signature am donc fu mu ko foo ci defee lu loo xam ni moom daawu ko def mu xam ne lii du kii donc da koy jéem a combattre di jéem a freiner loolu moo tax état yépp ci àdduna fépp la ñuy jéem a ko falsifier ay billets réew yépp la am nit ñoo xam ne ñi buñ gisee xaalis bi daal dem jéem koo defar waaye nag li ñu koy def mooy luñ ci xam lu ne rek jéem koo saafara. jërëjëf kon loolu leer na bu baax ci xaalisu faux billet ak billet yi nga xamante ni mooy yu original yi kii itam nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi dafay laaj lan moo tax banque tubaab yi nga xam ne ñoom ay intellectuel lañ waaye lu tax banque tubaab yi dañuy xëy rek perte lu waral loolu. non banque mbirum commerce rek la am na banque yu perte am na banque yu pertut am na banque yu perte am na banque yoo xam ne ñu ngi def bénéfice Société Générale ren def na 100 milliards de bénéfice te banque français la bon banque bu mu mën a doon des ko war a gérer bu baax a baax il faut que ngay def li ngay def ci jub ci maanaam bu fekkee da ngay leble ngay lebal kuy liggéey te bañ a lebal koo xam ne ki da laa neex rek boo gisee banque yi Sénégal yi fi ne woon yu ci bari perte nañ doon leble la banque boo xam ne bii maanaam boo ñëwee te bokk ci parti bi nekk ci au pouvoir boo lebee ñu lebal bu fekkee da ngaa opposé gouvernement bi boo lebee duñu la lebal genre yu mel noonu da mën naa andi ci banque mu perte ndax gérer wuñ ko nañ ko war a gérer. ki itam day laaj ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi mu ni dégg na sa waxtaan ak say leeral bu baax léegi nag ban xalaat nga am maanaam noo nar a def ak colonisation français ak FMI. waaw bon FMI mooy Fonds monétaire international bon organisme international la ñoom bokk ñi doon doxal programme bi ñu daa tuddee réajustement structurel ñoom ñoo ñëwoon xool Sénégal ne leen yi ma doon bind fii ne leen seen économie bi da ngeen cee war a bàyyi da nga ko war a libéraliser bañ ko bàyyee état bi donc ñoo leen ne woon état bi dafa war a génne loxoom ci affaire yi gérer économie ñoo ne woon seen monnaie bi dafa rëy da ngeen ko war a dévaluer ba kii ñoo ne woon seen dépense publique yi dafa bari li ngeen am ci fonctionnaire dafa bari li ngeen di dépenser mënul leen ko donc nit ñi di liggéey ci état bi te bari wàññi leen ñoo doon wax ak yooyu bon ñoo doon wax ne aussi war ngeen a jéem a lijjanti bay jaay bitim réew am lu ngeen jaay bitim réew pour ami devise bon Fonds monétaire international ndimbal la ci réew mën naa am ndimbal ci réew ndax danañ la ay économistes sa fañ ne dañuy ñëw di doxe ay ndigal joxe ay kii waaye nag bu fekkente ne da ngaa defoo lu muy déglu leen léeg-léeg dañuy am yoo xam ne yow yaa ko waroon defal sa bopp yaa war a xam sa réew xam la nga ca war a def ak la nga ca war a def bu fekkente ne da ngaa bëgg a yor sam réew ci doo def lu muy la def Fonds monétaire international di digal léeg-léeg loolu du la amal njariñ parce que ñoom seen bopp dañuy juum waaw ñoom ba ñuy wax lii bañ ko waxee fii bañ amee ay at dañ caa dolli ne dañoo gis li mu andi
ñu ne nag léegi dañoo am programme beneen bu dul réajustement structurel lutte contre la pauvreté dañ ne léegi réew mi dafa war a lutter contre les maanaam ñàkk gi ak yooyu dañ cee war a wax dañoo war a aussi dimbali nit ñi ñu créer ay des activités yoo xam ni da leen di amal njëriñ maanaam fexeel ba amum xar di ko jaay am ca dara fexeel ba bay tool fexeel ba di sàmm fexeel ba ubbi école di jàngale fexeel yu mel noonu parce que dañoo bëgg nag nit ñi léegi xam ni ñuy jéem a dimbalee seen bopp waaw loolu lépp idée Fonds monétaire international ca la waaye bala Fonds monétaire international bala ñu laa mën a amal njëriñ dëgg da ngay xam sam réew di jëfandikoo li ñu lay wax ci li nga defee ne amal na la njëriñ li nga defee ne amal la njëriñ nga bañ koo jëfandikoo. jërëjëf kii nee na li muy laaj lan mooy taxawaayu banque yi ci crise bi xew ci àddina nga xam ni crise mondiale la ban taxawaay la ci banque yi am ci sa gis-gis. xam nga banque moom ñaare dafay nekk ci business pour économie comme ni nit ñuy jaayee gerteeg tàngal ak boisson yooyu ni la banque yi di jaayee li ñu yor muy xaalis bon léegi bu fekkee crise am na banque yi li ñuy njëkk a téematee la def mooy téye seen loxo ci leble waaw parce que xam nañ ni mbay mi baaxut xam nañ ne dégg nga moodu yi liñ daa andi bëree tuut xam nañ ne yooyu yëpp yëg nañ li xew donc bu fekkente day daal leble li ñuy daal di jéem a def mooy téem a téye seen loxo parce que yoruñu bëgguñoo dugg ci loo xam ne lii xamuñu bëgguñu laa jox tool yoo xam ni ñoom jàpp ñu ne mbay mi dana am njariñ bëgguñu laa jox lebal la ay 100 000 te xam nañ ne léegi sa borom kër bi la daa yónnee weer wu dee 200 000 yónneetu la 200 000 buñ ko xisee ba xam dégg nga boo leen lebee 100 000 duñu la lebal 100 000 bu fekkente ne gisoon nañ nag sa borom kër boobu di la yónnee weer wu dee 200 000 boo leen lebee 100 000 dañuy daal di gëm ne xaalis da ngi ñëw ñu kii la donc banque li muy def toujours mooy prudence moom ci la ñuy jouer maanaam bu amee confiance di leble bu ñu amul confiance di bañ a leble moo tax bu dee réew mu am doole mu mel ne Amérique bu banque yi nangootu la leble ñoom dañ leen di jox xaalis ñoom waaw loolu la ñuy wax ca Amérique li ñuy wax bail out banque yi bañ demee ba wóolootuñoo leble di amut hésitation gouvernement bi dafa organiser li ñuy wax bail out jox banque yépp xaalis pour encourager leen ñu leble même bu fekkente ne ñoom seen xel dalut bon am na aussi nu leen gouvernement ba dimbalee mooy li ñuy wax seeni impayé maanaam li ñu leble te ñooñu fayuñu gouvernement bi ne leen ok nañ jënd lool dégg nga noonu léegi xaalis boobu nga xam ne dañ leen ko lebaloon kii léegi nañ ko fay te gouvernement bi topp ñooña dégg nga loolu lépp ay ndimbal la yoo xam ni gouvernement yi dañ ko def pour encourager banques yi ñu leble mais banque moom li muy def typiquement mooy saa bu amul confiance ci nit ñi du leen lebal. jërëjëf kii nee na ginnaaw bi mu rafetloo sa waxtaan dafay dégg nee na ci sa biir waxtaan ngay tudd maanaam commerçant yi lu bare muy laaj banques yi ndax commerçant yi rek la soxla wala yeneen boromi métier itam ndax mën nañ cee bokk ak it nuñ mën a def ba sos ay banques yu bari ci réew mi. jërëjëf loolu moom kooku daf maa jubbanti ci samay wax waaw parce que bu may tuddee xam nga man yàlla dogal na ma jàng droit commercial maanaam université am naa fa maîtrise droit donc bu may wax commerce ñaare dama koy tudd ci tudd bi ko droit di tudde dégg nga pas kii maanaam commerce ci droit mooy activité commerciale yépp nit kuy bay wala ngay menuisier wala ngay defari daal wala ngay defar kii yooyu ñooñu ñëpp ci li ma boo nekk commerçant ñooñu ñëpp laa ci boole waaw ñooñu ñëpp laa boole ci commerce mooy képp kuy liggéey baykat beeg borom bitig beeg borom atelier beeg ñooñu ñëpp c'est des commerçants ci boo déggee ma tudd commerce waaw mais nag yëmul sax foofu donc am na ñu bare ñoo xam ni c'est des chefs communautaires am na maanaam tey jumaa ji ñi koy tabax am nañu xaalis bu bare bu ñu koy tabaxee parce que waa dëkk bi ñoo bëgg a tabax jumaa ji jiital kilifa dëkk bi jox ko xaalis bi donc xaalis boobu xaalis bari la boo xam ne bi ñaare mën naa nekk ci banque donc ñooñu mën nañoo bokk ci ñi créé banque waaw ñooñu ñu bokk nañ ci bari na Sénégal dafa bari ay kii gouvernement mën naa bokk ci ñi créé banque gouvernement day am xaalis dégg nga les chefs religieux ci Sénégal dañuy am xaalis les compagnies d'assurance dañuy am xaalis dégg nga képp koo xam ne kii da nga di yor xaalis mën ngaa bokk ci création banque ci ni nga ko mënee. jërëjëf ki tam sëriñ bi laaj bu am solo la laaj
mu ni dafa dégg ci benn waay joo xam ne dafa dugaloon xaalis banque waaye nag bi mu ko dugalee waxul woon code ba yàlla dogal bi mu faatoo ak njabootam bëgg koo génne mais waa banque bañ muy laaj xaalis boobu ndax ñoom waa banque ñoo koy jëfandikoo ak nan lañ koy def ak it looy jàngal ñi jëf leen teeg banque ci yu mel noonu ba lu mel noonu ba amee ñu am solution. waaw xam nga banque moom bu fekkente ne da ngaa dem ubbi fa compte joxe fa say référence ay këyit ëllëg gi si biir kenn yow nekkatoo fii wala kenn nekkatoo fi ku mën a ñëw di lijjanti loolu banque bi mën nañoo hésiter ki jox la xaalis bi maanaam bu fekkente ne sa mag dafaa ubbi woon compte gi nga ñëw di rakkam bëgg a jël xaalis bi te yow signé woo fa woon banque bi ñaare mën na laa bañ a jox xaalis bi waaye nag du fa yem parce que yu mel noonu yow loolu bu amee da ngay daal di saisir yoon maanaam juge benn juge bu nekk ci tribunal ba mën naa décider ne que xaalis bi bien que yow ubbi woo woon compte bi yow lañ ko war a jox donc loolu moom noonu lañ koy régler bon règlement boobu nag am na ñoo xam ne ñi noppalu leen parce que am na nit ñoo xam ne ñi sawaruñ ci dem ci juge ba ak dem tribunal ak dem feek dem faa donc waaye loolu yëpp ay risque la ci yu am ci àdduna bépp dégg naa léegi ñuy wax ci fii ci Sénégal audit bu ñu def boo xam ne wane na ne lu jege nit ñu bare ñi ngi leen di continuer fay seen salaire te ñoom xëy na dundatuñ sax wala xëy na wala liggéeyatuñ donc loolu ñu ngi koy wax démb ak tey lépp wax nañ ko donc yooyu yëpp ci risque àdduna yi la bokk waaye nag li koy gën a li koy lijjantil ñaare mooy tribunal yi ak kii yi ak léeg-léeg waa dëkk bi rek léeg-léeg am loo xam ne lii am na barab yoo xam ne la fay xew ña koy lijjanti mën nañ koo lijjanti àllam yaatu. jërëjëf kon loolu xalaat la bu baax waaye dana baaxit ci kiy déposé xaalis bi di ko denc itam comme dafa am ay code àddina wóor te lu ne day bette xam naa mu xamaloon ko lenn ci ay njabootam dina am solo loolu dana yomb tax mu yomb lijjanti. kii nag moom doon na laaj mu ni banques yi dafa gis xaalis bi dafay bari lool mu doon laaj ñoom banques yi fan la ñuy jëlee seen xaalis bu bari boobu. waaw xaalis bu bari bi mooy xaalis buñ dajale ci nit ñi rek banque boo gis xaalis ba ci mbooloom nit la jóge waaw jógewul kii yenn xaalis ba nit ñi dañ koo dajale woon pour créer banque ba yenn nit ñi dañ ko faa ubbi compte rek maanaam fii mu ne képp ku ne fii rek boo dee bu fekkente ne am nga lu mën ñaar fukki at yaakaar naa ne war ngaa mën a dem ci banque ubbi fa compte def fa xaalis bu ko nun ñi ñépp defoon muy kenn ku ne def fa 10 000 waa feneen def ko waa Touba gépp def ko waa feneen def ko xaalis ba day daal di bari dégg nga te bokk na ci li baril xaalis Sénégal moo di que Sénégal yi dañoo mën a liggéey fi ñu toll dañ koo miin am na jamono yoo xam ne xaalis daawul bare ni muy bare Sénégal léegi waaye liggéeykat yi dafa bari dégg nga te am nit ñi am xel trop ci liggéey dégg nga waaye nag yemale ci xaalis boo xam ne bi bari na ñu daal di koy dajale ci banque bi ñëpp xam ne banque bi bari na xaalis dañ ko war a dépasser tuuti pour que xaalis boobu ñu am neneen nañ koy organiser ba créer seen banque bopp. jërëjëf kii dafay laaj mu ni xam nga ñi nga xam ne ay salarié lañ nga xam ne bu weer de ñoom dañuy fayeeku ñooñu moom waxu leen waaye ñu mel ni baana yi ak ñu mel ni muudu móor yi nga xam ne seen xaalis par hasard rek lay ñëw léeg-léeg marché bi day neex léeg-léeg voyage bi neex wala léegi ñoom maanaam nan lañ mën a bokke ci banque yi ñoom. ñooñu ñëpp mën nañoo bokk ci banque parce que banque dafa am nu ñu ko organiser xam nga banque bu ñu koy organiser dañ koy def société de capital def ci li ñuy wax ay action yooyu c'est mën nga koo jaay d'ailleurs loolu c'est par la loi boo demoon tey jënd 3 millions nga yor xaalis tax nga dem ca banque ba def ko ca am ñu jox la def bokk ci banque 3 millions dañ lay jox li ñuy wax ay action yi mooy sa titre de participation mooy kayit yi wane ne bokk nga ci banque bi kayit yooyu moo xaalis ñoo xaw a yem da nga koo mën a jaayaat waxtu waa amee problème loolu bokk na ci intérêt yi banque maanaam intérêt yi société anonyme bokk na ci intérêt yi boo ca defoon sa xaalis mën koo génne parce que titres yi ñu lay jox ñëpp mën nañ koo jënd waaw fi mu nekk tey mënoon nañu créer banque yow nga ban caa bokk banque bi taxaw am nga gis benn waay bu ca bokk dégg nga moom sa xaalis ba mu ci defoon mu soxla ko mu daal lay jaay titres yëpp nga daal di xam ne yow léegi yow yaa bokk ci banque yi moom boo ko du ci parce que jox na la titres yi waaw loolu question bu am solo la. jërëjëf ki mooy day laaj lu tax waa Suisse gën a siiw ci wàllu banque Suisse mooy moom daal mel na ni moo gën a siiw ci wàllu banque ci àddina si. loolu xam naa ne bokk na ci li ko waral ay raisons historiques maanaam jamonoy deuxième guerre mondiale
Suisse dafa doon wax ne moom bokkul ci àndul ak kenn xam nga dafa woon ñaari camp ci guerre bi les alliés mooy France Angleterre États-Unis ak Sénégal ak ñu mel noonu di xeex ak les pays de l'Axe axe moo doon les Allemands les Allemands les Italiens ak yeneen réew yoo xam ne ñi mooy les puissants de l'Axe mooy allemand contre les Américains ak yu mel noonu bon jamono yooyu Suisse moom dañ ne faruñoo kenn ñoom bokkuñu ci geeruñu bokkuñu ànduñu kenn itam léegi nag bañ ko defee nit ñu baree bari européens yu baree bari dañoo d'accord ci loolu def ko benn paradis ci seen xaalis donc seen ñu baree bari dénkaane fa seen xaalis parce que ñoom duñu réewum nee na geeruñu bokkuñu ci affaire bi situation historique boobu bokk na ca la waral Suisse doon pays boo xam ne bii affaire banque dafa kii ndax dañoo ne bokk geeruñu donc réewum la moo xam ne nit ñi dañoo jàpp ne dafa wóor nit ñi dañoo jàpp ne Suisse am réew la moo xam ne wóor na pour nga denc fa sa xaalis te problème du am moo tax ñu baree bari dafa denc seen xaalis mu doon une tradition boo xam ne bii ba léegi ñu ngi UNACOIS maa ngi leen di d'ailleurs rendre hommage UNACOIS yéen nga ay nit lañ yoo xam ne yi bokk nañ ci ñi jéem a def ay efforts yu bare pour organiser le commerce du Sénégal ay UNACOIS ab association la ab union la UNACOIS ab union la ab association de commerçants dégg nga li ñu bëgg mooy góorgóorlu ci luy développer commerce bi ci Sénégal bon comme ni may waxee ak yéen fii defoon nañu benn réunion ak waa UNACOIS ca Dakar boo xam ne bii ñoom itam dañoo rafetlu idée création banque donc waa UNACOIS ñoom bokk nañ ci ñi war a gën a jiite effort création banque au Sénégal parce que c'est des commerçants professionnels yoo xam ni am nañ xam-xam ci commerce te yàgg nañoo lëkkaloo yàgg nañoo jàppoo am nañ lu bare ci li nga xam ne moom lañ aajo pour jéem a jiite mbirum créer une banque au Sénégal. foofu danaa ko dugal ab laaj UNACOIS dama gis bi muy soog a soosu dafa nekkoon benn daam jaay jiite ko waaye ni ñu dem ba jamono léegi dafa def ay kii UNACOIS jàppoo UNACOIS ndax nga jàpp ni bu ñu bokkoon nekk benn kii ñoom ñëpp rek lu gën a dooleel. loolu moom dëgg la UNACOIS la ñu gën a mën a am doole mooy doon benn. ay nit lañ ñoo xam ne ñi yaakaar naa ne war nañoo def lépp luñ mën pour doon benn pour njariñul Sénégal bon ñàkk a déggoo dana am ci lu ne waaye ñàkk a déggoo aussi des na ko résoudre ca problème la boo xam ne bi mën nañoo dem ba dépassé donc li ma leen di invité ñoom waa UNACOIS kay mooy li ñu def ak li ñu tàmbali ak li ñu man bari na waaye nag lu ñu gën a mën a dajaloo bennoo ànd ci la moo gënal réew mi parce que am na ñoo xam ne ñii bu ñu xoolee UNACOIS xaajaloo dañuy kontaan parce que dañu naan voilà Sénégalais xaajaloo nañ voilà seen dara du taxaw donc parce que ñi nga xam ne ñoom Sénégal yi xaajoo loolu mooy seen intérêt UNACOIS xaajaloo aussi mooy seen intérêt. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay jéggalu laaj yi bari na lool li ko waral it waxtaan bi rek la nit ñi teewlu am ci ay jàngat moo war a laaj kon ñu ngi lay sant bu baax. ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman di ñaan sunu boroom mu guddal saw fan nu yàgg teew jotaay bi di la sant bu baax ci turu muassasa bi yépp ñu ngi lay sant daal cant yoo xam ne gaayatu shukr ñu ngi la koy sant kon al oustaz waaw daa mel ni am na laaj bu fi wàcc léegi ba tey waaw mu ni ndax boo dénkaane woon banque maanaam 10 000 francs benn at dina am bénéfice wala déet maanaam 10 000 francs soo ko dencoon ci banque ren ba déwén ndax dinañ la ci tegal dara wala déet maanaam bénéfice banque itam ci ban somme lay commencer maanaam ñaata ngay déposer ci banque toog ay temps war caa am mu tonaw. waaw loolu ba tey des na ci def distinction ci entre banque islamique ak banque beneen gis nga banque islamique boo fekkente ne da nga faa bëgg a dugal xaalis te bëgg xaalis ba di la jural dara dañoo am li ñuy wax compte d'investissement. compte d'investissement moom ci nga leen di joxe xaalis bu banque bi amee bénéfice nga am bénéfice
waaye am na compte yoo xam ni boo leen fa joxee xaalis duñ la jox bénéfice ñoom itam li tax duñ la jox bénéfice mooy dañoo xamuñ kañ ngay jël xaalis dañoo bëgg am ay fonds yu stable xaalis boo xam ne bi dafay nekk pour que ñoom mën koo lebal kuy bay wala kuy jënd wala kuy jaay waaye ki nga xam ne dafaa def xaalis boo xam ne bii bu ko fa tawee alterné bu talaataa mu jël si ko kooku duñ ko ci digal benn bénéfice ki nga xam ne dafa ñëw bëgg faa ubbi compte d'investissement day wax ne compte bii ma ci ubbi dégg nga dana un an yi fukki at yi yëpp duma ko ci jël juróom benn weer yi yëpp duma ko ci jël donc banque bi dana am loo xam ne lii dana la ko mën a jox ci rémunération maanaam jox la lu parce que banque bi day liggéey di am bénéfice donc bu fekkee da ngaa faa joxe xaalis pour bokk ci liggéey boobu dañu la jox ñoom itam bénéfice. dafa mel ni loolu danañ ko di wax ci wolof rënk waaw rënk ci wolof maanaam loo xam ne da nga ko faa denc mu war faa toog lu yàgg loolu kon moom lay doon kon bu ko defee suba insha allahu taala di àllarba al ustaz Maodo Dieng mooy waxtaan ci Serigne Touba ak wootekat la Serigne Touba ak wooteem ni mu wootee alxamis insha allah Cheikh Abdou Samad Mbacké mooy waxtaan fu Sénégal jëm aljuma al ustaz Makhtar Faye mooy waxtaan ci alxulul al mustawrada min ash-sharq pexe mi bàyyi koo penku maanaam pexe yi nga xam ne moo bàyyi koo penku paj waaw gaaw al ustaz Samba Fall labat ci wàllu ngoro dibéer muy dimanche ak Cheikh Issa Gueye al wirdu fil fikri suufi wirdu ci tasawuf altine al ustaz Moussa Wade ak tibbul waqaa'i fajum fagaru wala di wax ni fagaru moo gën faju talaata al ustaz Fallou Cissé diyaaru Cheikhul Khadim muy këri Serigne Touba yi lii mooy programme semaine bi ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne bu subaa insha allahu taala al ustaz Maodo Dieng moom la ñu war a dalal Serigne Touba ak wooteem ci lay waxtaane alxames Cheikh Abdou Samad moom sëñ Modou Fat moom Cheikh Abdou Samad bàyyi ko Touba fan la Sénégal jëm fu Sénégal jëm ajjuma al ustaz Makhtar Faye pàcc mi nu bàyyi ko penku gaaw al ustaz Samba Fall mooy waxtaan ci wàllu labat dimanche Cheikh Issa Gueye wérd ci tasawuf altine al ustaz Moussa Wade pajum fagaru talaata al ustaz Fallou Cissé këri Cheikhul Khadim yooyu mooy tomb yi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane ci ñaareelu semaine bi ci weeru koor ci atum 2013 di sant bu baax jumtukaay yi nga xam ne ñooy jàllale rek waxtaan yi muy Daaru Muxti FM di Soxna Faati di Diisoo di Lamp Fall di Zik di Sud FM di Wal Fajri di RTS di Jant bi di RFM ak mboolem jumtukaay yi nga xamante ni ñi ngi jàllale waxtaan wi ñi ngi leen di sant bu baax a baax di rafetlu seenu jàpp ci bis bi seen jàpp ci programme bi ak seen doxalin wu rafet kon képp bëgg dégg waxtaan bi soo dégloo ci yi ñu wax Touba TV ak Murid TV ak Lamp Fall TV yi yépp ku bëgg dégg waxtaan wi insha allahu taala danañu ko jàllale ci jàllale wu rafet ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ni ñu ko teewee ren insha allahu taala bu déwénee ñu bokk teewee bu ko defee ñu bàyyi xel ci jàkka ji yi ñuy xéewloo ñuy wattu muy wadd ci sijaada yi loolu dafa bokk ci teg yi ni nga xamante ne barab bi daf koo laaj yi ñuy xéewloo dañuy góorgóorlu ba muy yem ci yi ñu lal ndax loolu dafa bokk ci loo xam ne dafa bokk ci muraatu teggin yi muy sàmmonteeg teggin yi kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangu suñuy koor di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu kilifa yi diine yàlla yàggal leen fii te wéral leen ñu yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp seen ginnaaw di sant itam mu assasatul wafa ak mboolem ñi ci jàpp ñëpp ak ñi ci taxaw ñëpp ba mbir mi di doxee nii ñoom ñëpp ñi ngi leen di cant boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem di sant bu baax suñu conférencier yi nga xamante ni ñoom tam ñoo ngi leen di woo ñuy bàyyi foofu sori bàyyi seen i itte
boole ko koor gi ba noppi ñëw ànd ak ñun ci waxtaan yi dañu ko defal ci gën gaa rafet ci waxtaan yi ñoom itam ñi ngi leen di sant gaayatu shakur muy cant bu kawe kawe di sant képp ku jàpp ci mbir mi ba mu mel ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee di leen sant di leen gërëm di fàttali rek ni insha allahu taala bu subaa ni ñu ko waxee rek ki ñuy tegtal ci waxtaan wi rek mooy al ustaaz Modou Dieng muy waxtaani Serigne Touba ak wooteem bismillah